درس الثامنة درس الثامن. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا خمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بالنظرة تأتي لنا بالصبر. قل وعلى يا محمد صلى الله عليه وسلم ñeel saw nit aw nabbiukum ma ndax duma leen xibaar bi xeyrin ci lu gën min daalikum ci seen loolu ma leen tuddal. su yina leen naa si juróom-ñett yooyu mu fa tudd yàlla mooy li yépp mataal xayaati dunya rek la. est-ce que duma leen wax lu gën lii ngeen di gëppalante duma leen ko wax bi xeyrin ci lu gën min daalikum ci lii ñu leen tuddal. lillatina ñeel na ñi nga xam ne ittaqaw teen nañ bokkaale yàlla ñeel na leen hen rabbihim fa seen borom jannaatun ajana jannaatun ay tool tajri yooyu dana daw min taatiha caroon tool yooyu al anhaaru ay dex xaalidiina way béel lañ way sax lañ fiha ca ajana jooju buñ fa duggee wa aswaajun ak i jabar mutahharatun yére yuñ laabal ci mbërëg ak leneen lu dul mbërëg ci lépp luy salte wa ridwaanun ngërmande minallaahi bu tukkee ci yàlla nakira ji nekk taksir ngërmande gu bari minallaahi bu tukkee ci yàlla. lii de moo gën su yi na la ko topp wallahu yàlla basirun aji xam la bil ibaadi ci jaami. boo seetee yem tuddoon fay la yépp du moom la ñuy wut moye la alal ju bari naaru góor xanaatiril mu xantarata xam nga yooyu yëpp kenn du ko lekk. li muy jëriñ mooy mu dimbale la ci li nga bëgg. ajana nag moom li nga bëgg day xegsi ci lu dul sabab moo tax ñaar la jël. ñetteel bi mooy ngërmande yàlla mooy azwaaju mbexeen min daale lesien taqena jannaatun tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiha wa azwaaju mutahhara. ñaar yooyu rek la indi parce que xaalis bi duutoon moom nga soxla lañ koy def nga soxla. naaru góor yi du moom nga soxla fa lam noos moom lay indil nga soxla wala fa mu lay yóbbu. mooy yim tuddoon yépp pour moye la. doom du moom lañ koy wute ñaar rek la mooy boo fi nekkee mu lay dimbale boo dee mu continuer xalaaxira soxla xoo ba amul dee xamul sonn la nga nekk soxla ku la ci dimbale moo tax gis nga ko doom ñëwaatut bi muy wax xiwali kon dangaa gis ne yim tudd nii mooy daf la indil la nga soxla jarul mu laa jox mooy yoo ko wutee li nga soxla rek la indi. azwaaju mutahhara ak ajana jooy lekk jannaatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa azwaaju mutahhara wa ridwaanun ngërmande minallaahi bu tukkee ci yàlla wallaahu yàlla basiirun aji xam la bil ibaadi jaam. soloonam moom yàlla tabaraka wa taala ne rafetal na nit ñi bànneexu àddina wante moom lim leen xoo jëmee ci nag mooy ñu xemam lu ko gën te mooy jëfal ngir àllaaxira. ku jëf ngir àllaaxira dugg ajana fekk ca xajana lu bët mosta gis lu nopp mosta dégg lu mosta da toq ci xelam benn mbindeef te nag la gën a rëy sax ca ajana nag mooy ngërmande yàlla goo xam ne sànj du ca topp. wa ridwaanun min allahi akbar. doomu aadama su duggee ajana nañ ci yàlla boole mu gis la fa nekk ci xéwal def naan yàlla ne ko ndax ma yokkal la mu ne waaw ndax yàlla lii xam na luñ ci mën a yokk. yàlla ne ko sama ngërmande laay wàccee ci yéen te duma leen sànjati ba faw. ñooñ ajana ba ñu amee lépp lu ñu am ci xeeti xéwal la gën a rëy fa ñoom mooy nekk gi nekk ci ngërmande yàlla yàlla gërëm leen ñu gërëm yàlla. moom la alquran di wax irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. waaw ngën ci àddina mooy ajana ñaari xaaj la. ajanaay yëg-yëg ak ajanaay maanaa. ajanaay maanaa mooy maarifatu billahi tabaraka wa taala
nga xam ne ajana la ju teew ndax dafa dëppoog bakkan dëppoog bànneex loolu dafa dëppoog ruuxu dëppoog bakkan mooy xam yàlla tabaraka wa taala ku tàbbi ci ajana jooja dootul am jéggi daya ci ajana jay ñëw yàlla tabaraka wa taala ku jëf ngir ragal safara am na ci nit ñi ñaay pàcc lañ am na ko xam ne day jaamu yàlla ngir ragal safara am ko xam ne day jaamu yàlla ngir xemam ajana am ko xam ne day jaamu yàlla ngir jëmmi yàlla ndax yàlla dafa xeeyoo ñu jaamu ko rek ñooñ nag ñooy gor yi xuraan boobu nga jàng ca mursid foofu la jëmale dafay fexe ba yow sa jaamu yàlla nga nekk ci gor jaamuwoo yàlla ngir ragal safara jaamuwoo yàlla ngir bëgg ajana waaye da ngay jaamu yàlla ngir ne yàlla dafa xeeyoo ñu jaamu amul beneen condition bu la tax di jaamu ñooñu seen jaamu ya xuraan ñoo di ay axraar li alladina ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax rabbana yow suñu borom innana nekk ñun aman naa dëggal nañ la ak sa yonent faxfir yal na nga jégal la naa ñaal ñu sunu banaa suñu bakkaar waqinaa yal nag ñu fegal adaaban naari mbugalam safara ñii day ñooy jaamu yàlla yi nga xam ne dañuy diyaale ak seen borom tabaraka wa taala su ko defee ñu ne yàlla ñu day gëm nañ la am nañ ak ngëm gis nga muqaddima la ñaan dañ koy laltaayal parce que kii ñaan toujours dafay wane critères yi tax mu war a mën a ñaan gis nga aman naa tawassul la pour war a mën a ñaan balaa ngaa ñaan day fekk ki nga gëm ki nga ñaan ba pare aman na bi rabbina yàlla yal nag ñu jégal suñuy bakkaar loolu tegtal na ci ne kenn ki xëyoo ku gëm yàlla xëyoo na yàlla jéggal la looloo tax nga déclaré ngëm doo ko ñaan njéggal doo ko ñaan it mucc ci safara ndax ku gëmut xëyoo njéggal xëyoo mucc ci safara ba koy ñaan faxfir yal na nga jéggal lanaa ñaan ñu sunu banaa suñu bakkaar waqinaa yal nag ñu fegal xataaba naari bu am sawara as-saabiriina maa ngi tagg man yàlla muñkat yi toujours as-saabiriina maa ngi tagg muñkat yi muñ ñetti xaaj la muñ ci nattu ku muñ ci nattu yàlla yëgatal la ñetti téeméeri daraja bu ci nekk xam ne diggante asamaan ak suuf loolu nag ku ci am ñetti téeméer muñ ci topp yàlla mooy li yàlla digle nga nekk ci di muñ xam nga def ko bakkan bugg ko nga muñ ba mën a def li yàlla digle ñu yëkkati la juróom benn téeméeri daraja waaye muñ bi gën a jafe nag mooy muñ ba mën a bàyyi mooy yàlla waaw boobu mooy muñ bi gën a jafe moo tax seeni borom juróom-ñeenti téeméeri daraja la leen yàlla di yëkkatil daraja bu ci nekk da yem ni diggante asamaan ak suuf ñetti téeméer ci muñ nattu ñetti téeméer ci def ndigal yi ñetti téeméer ci bàyyi tere yi parce que bàyyi tere yi moo gën a jafe jullit yu bari mën nañoo muñ nattu jullit yu bari mën nañoo def li yàlla digle waaye nag bàyyi li yàlla tere wala problème bi nekk moo tax muñ googu moo ëpp tiyaaba juróom-ñeenti téeméeri daraja la ñuy am maa bayna samaawaati wal ard muñ ci nattu muñ ci topp yàlla muñ ba bàyyi mooy yàlla muñ lu bari mu ngi noonu li ma doon wax léegi mu ngi noonu ñu bari ci jullit yi mën nañoo muñ ci nattu mën nañoo muñ ci topp ndigal mën nañoo muñ itam waaye bàyyi mooy yàlla nag foofu la problème bi nekk waaw da ngay gis jullit yu bari ñu ne 95% wala lu teg te boo génnee ci mbedd mi da nga naan déedéet bu weeru koor jotee da nga naan déedéet wala yaatu billah li xew ci réew mi da nga naan déedéet baar yi buñ génnee da nga naan déedéet bu samedi jotee da nga naan déedéet sabru anil maxsiyati loolu mooy problème bi ñu bari ci jullit yi mën nañoo taxawee ndigal yi mën nañoo moytu tere yi wante bay moytu tere yi nag loolu abraar yi rek ñoo ko moom abraar yi rek ñoo am daraja jooju moo tax mu gën a kawe muñ mooy genn wàllu gëm yàlla ku am muñ rek buñ dajalee ngëm yàlla xam nga genn wàll gi parce que xéeféer rek jullit daanaka dara séparé wu leen lu muy muñ xéeféer dafa yàkkanti ba liñ ko dig àllaaxira mënul def liñ ko sant muñ ba àgg ci mu far moom bëgg koo lekk fii wa saadiqiina ak way dëggu yi ci ngëm yàlla nga xam ne wax dañ wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dëggu nañ ca lañ wax ba seen wax dëppoog seen jëf waaw lañ wax
wax nañ ko ci seen xol sax nañ ci di ko jëf te dogu nañ ci duñ ci dellu gannaaw wa saadiqiina wal qaanitiina ak jaamukatu yàlla yi wal munfiqiina ak ñiy dundale seen xalal wal mustaxfiriina ak ñiy jéggalu yàlla jamonoy njël bi asaari ci waxtu njël mooy mujj guddi ñu nga naan allahumma axfir lana jamonoy njël mu jagleel ko tudd ndax jamonoy càggante la jamonoy bànneex la jamonoy bakkan bëgg noflaay la ku ca tala jog di tudd yàlla so tudd yàlla nga ñor na la bam siti la melokaar yooyu mu tudd mooy assaabiriina muñkat yi way dëgg yi jaamukate yàlla yi ñuy dundale seen alal ñuy jéggalu waxtu njël yépp gis nga def ko xatifante ak waaw loolu li muy wane mooy benn bu ci nekk jikko ju baax la maanaam ku melloo benn rek ci saalihiina yi nga bokk muñkat yi ci saalihiina yi la bokk ku yàlla warsagal muñ bokk nga ci saalihiina ñu dëggu ñi ci saalihiina yi lañ bokk jaamukate yàlla yi ci saalihiina yi lañ bokk ñuy joxe seen alal ci yoonu yàlla ci saalihiina yi lañ bokk ñuy jéggalu yàlla waxtu njël ci saalihiina yi lañ bokk looloo tax waaw gi loolu lay signifié gis nga bu dindi woon waaw gi balaa ngaa bokk ci saalihiina yi foog nga remplir yépp doo ko bokk ci saalihiina yi awliyaawu sharia mooy bépp melokaan bu alquran tagg rek ku ko melloo waliyu sharia nga bépp alquran melokaan bu mu tagg ku ko melloo rek waliyu sharia nga fekk ngëm yi alquran nag du tagg melokaan bu ngëm yàlla lalut moo tax toujours ngëm yàlla mooy jiitu ne diw baax na on kay ku bëgg bokk la ku mën a dimbale la na fekk magam ngëm yàlla de yooyu doga am njëriñ wilaaye gu ndaw gi mooy li alquran tagg wilaaye gu mag gi nag mooy aarifiina billaahi ñi nga xam ne jeex nañ ci seen borom ba gisatuñ xamuk kenn ku dul xamuk yàlla gi tabaraka wa taala ñiy jéggalu yàlla ci mujj njël mooy waxtu mujj guddi xaris ba nee na bu mujj guddi jotee yàlla guddi jotee day muñ ba ci xaaj bu mujj ba beneen riwaaya mu ne buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj sulus ba ñaar riwaaya la mu wàcc ci asamaan si gën a jege àddina ne xam na kuy ñaan ma nangul ko ndax xam na kuy laaj ma jox ko ndax xam na kuy jéggalu ma baal ko xadis wecc googu noonu ci yàlla tabaraka wa taala mu ne te yàlla xamut wàll xamut barab xamut jamono kon wàcc gi mooy jublu rek jublu yàlla jëmee ci jàmm bi loolu mooy maanaa wàcc gi parce que yàlla xamut place bii la nekk ak bële la dàqu kon bu ne wàcc rek mooy yaxtuñ la jubloo yàlla bu la jubloo rek mooy wàccam kon musool gi jublu wàcc la ci jublu gi moom lay firee wàcc waxtu wu la jubloo nag mooy nekk nga ci lum gërëm xadis bi maanaam mi mooy jublug jaam bi ci yàlla jublug yàlla ci jaamam mooy wàcc gi da nga dégg ci xarafa yàlla ne xarafaat dafay wàcc xarafaat ba xam ne day xaata bante xujaaj yi comme koo jàkkar leen naan leen dikk ngeen yéen a ngi fang seen karaw yi sañu leen a diw sañu leen a watu dem leen baal naa leen seen bakkaar seen jëf yu baax yi fulal naa leen ko nangul naa leen seeni xasanaat seeni ñaawteef yi may naa leen dem leen yéen ñëpp jéggal naa leen seeni liñ leen doon toppee man yàlla maa leen koy fayal ci doy dujee ko seen xasanaat loolu liy tegtal mooy waxtu ijaaba mooy mujj guddi waxtu ijaaba la ndax waxtu yàlla jubloo ci jaam bi rek waxtu ijaaba la te loolu bu jubloo ci moom rek na yëg ne yàllaa ngi jublu ci moom xemem loo nañ la mujj guddi ngay tudd yàlla moo tax so biyoon di wax ne nekkal bidiw soo ko mënul nga nekk weer soo ko mënul nga nekk jant nekkal bidiw mooy guddi gi yëpp de ko jaamu yàlla parce que bidiw du guddi gi yëpp day fanaan a rañaan soo mënul guddi gi yëpp nga nekk weer benn mu nekk fi njëlbeenal guddi wala mu nekk fi mujj guddi mooy nga jaamu yàlla xàcc guddi gi soo la guddi gi téyee nga nekk jant mooy nga jaamu yàlla ci bëccëg bi aji sopp ju ne dafay bëgg a wéet ak soppeem lu gan ñi bëri lu nit ñi bëri soo soñoon say soppe dafa ci am ñoo xam ne balaa ñoo dem nga gisanteeg ñoom bu dee ñaari kàddu sax nga yëg nit ñi xam na foo xàgg ak ñoom kon nag ku bëgg yàlla war nga di wéetoog moom Abdullah ibn Omar mu jóg dundam dafa sol maxawoon
ndax mboolem ñi gis jibril ñëpp ci saaba yi balaa ñuy faatu sëlmaxa nañ waaw xaleem bi def ko daan wax ne ko day jaamu yàlla di naafila ba mu yàgg mu ne ko heure bu jot bu ko waxee heure bu jot bu fekkee njël jot na mu continuer bu njël jotagut mu continuer di naafila bu ne ko njël jot na mu bàyyi naafila yi commencé di wax astaghfirullah di jéggalu aaya bii lay taawil mooy wal mustaghfirina bil asar shahida seede na allahu yàlla annoo naka moom yàlla laa ilaaha amul benn yàlla illaa huwa ku dul moom de aaya bi mu ngi wàcc bi yóor yi waxee salaay salaam ne ko andil ñu seede bi gën a rëy ci alquran yàlla andi aaya bi wàccee ko ne shahida seede na allahu yàlla diggante moom lii wane ne yàlla leeral na diggante moom mbindeefam yi ci tegtal yu leer ne annoo naka yàlla laa ilaaha amul benn yàlla bu ñuy jaamu te jaamu ga nekk ci dëgg illaa huwa lu mooy moom yàlla dong mu tekki wal malaayikatu malaaka yi seede nañ loolu ulul almi borom xam-xam yi seede nañ loolu muy anbiyaaw yeeg mu'minina yi ci seede nañ ko ci pas-pas wax nañ ko ci seeni làmmeñ qaa'iman mbir moom aji taxaw nag bil xisti ci mand seedeel nañ ne yàlla dong mooy yàlla te yàlla moom mooy ki taxaw ci mand taxaw ci settantal mboolem mbindeefam yi ak bu ci nekk na muy doxee laa ilaa amul benn yàlla illaa huwa kur yàlla mu baamu ko ngir tawkiid al-aziz yàlla mooy aji not al-hakim ma aji xereñ ci definam inna diina naka diina biñ gërëm indallaahi fa yàlla al islaamu diina jooju de mooy lislaam diine bi yàlla gërëm nga xam ne soo ko ci jaamoo mu nangul la fa yàlla diina jooju moo tudd lislaam yàlla mooy yónni yonent yi ci fondation tawhid lislaam mooy diina yàlla bi yàlla gërëm ñeel mbooleem mbindeefa mi ba dina tàmbalee ba dina di tukki donte wuute nañ ci ay pratique jëfandikoo bi wuute nañ ci waaye ñoom ñëpp diina yi dëppoo nañ ci gëm ne yàlla kenn la màggal yàlla ak xam yërmande ci mbindeefa mi diina yëpp loolu mooy lislaam nangoo jaamu yàlla ak xam cofeel ci mbindeefa mi diina yëpp dëppoo nañ ci solo nañ ne Waa'il hadis boo xam ne Waa'il moo ko nettali jële ko ci Abdullah ibn Mas'ud mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa malaikatu ulul ilmi qaiman bil qist laa ilaha illa huwa al azizul hakim inna diina inda allahi al islam nga ne yàlla maa ngi lay dénk seede bii fa yow ndénkaane la ñeel ma yow sama borom dénk naa la ko mu ne yemal xiyaam yàlla dafay xoote ne ana sama jaam sangam joxoon na ma kóllëre te man maa gën a xeeyoo kóllëre dugal leen ko ajana ñu daal di koy tàbbil ajana Xaalib bun Qaxtaan mu ne def doon tukki mu wàcce ci Ahmas mu ne bi njël jotee mu dégg Ahmas mu ngi jàng aaya bi rek naan mooy wadiyaatu li indaka yaa rabbi waxtu ko waxee rek daal dina yàlla dénk naa la ko mu ne ko waaw sëñ bi yow de dafa mel ni aaya bi xam na loo ci xam de mu ne ko li ma ci xam de duma la ko waxal kanaa nga toog fi ren ba déwén ci nga xamee saaba yi li leen xam-xam jaral mu ne ko ban bis lañ toll moo ko bis bi foofu nag dafa jënd marchandise am bay jaayi de mu ngi ànd ak njëgg ma di tukki pour war a dem liggéey mu ne ko bindal mu bind bis bi mu ne ko fii ba déwén naa ko fi xaar daal di fay toog ren ba déwén mu doog koo jàngal xadis bii nga jàng tey mu dem waxtu woo ko jàngee nga wax lii xam na fa ren ba déwén ci xadis bii nii jëlee nañ ci Ibn Mas'ud mu ne ku ko jàng aaye bii nga wax ne yàlla lii ngeen dégg naa la ko yow borom bi tabaaraka wa taala yemal xiyaam yàlla day xoote ci kanam seede yi ne man kat xamoon naa kóllëre te man yàlla maa gën a xeeyoo matal kóllëre duggal xajana li jar na toog sa dund bi yëpp danañu ko yàlla boole defal waaye gis nga li leen xam-xam jaral wa maxtalafa xuutewut allazina ñi nga xam ne oto jox nañ leen alkitaaba téere muy yahuud ak nasaraan yi ci mbirum diine ñiy gëm yàlla ñiy weddi ilaa min baadi maa jaahum lu mooy gannaaw bu leen dikkale alxel mu xam-xam ci wéetal yàlla baxyan kon lu leen tax a weddi baxyan xañaan ak beew dong moo tax ñu weddi bay na moom seen diggante wa man yakfur ku weddi bayaatillaahi alquran yàlla ji fa inna laa naka yàlla sari'ul hisaabi aji gaaw ci rek la mu fay ni jaamam bi fa in haajjuuka bu ñu dagganteeg yow bu ñu xuloo yow ñoom xéeféer yow Muhammad ci mbirum diine sallallahu alayhi wa sallam faqul waxat aslamtu jébbal naa wàccee sama jëmmu wàccee sama cëlmaay lillaahi ñeel yàlla wax leen ne man amatu naa ñeel yàlla fu ma yàlla jubale rek man foofu laa jublu
wa man ittabaani ñi ma topp it nag xamatu nañ ñeel yàlla waxul waxal li lesina ñeel ñi xam ne oto jox nañ leen alkitaaba téere mu yahudi ak nasaraani wal ummiyiina ak musrikiina ay arab yi mooy ñi jàngutoon mooy ummi yi aslamtum ndax omatu ngeen istifham bi maanaam amar moo tax mu firee ko amar aslamtum jébbalu leen fa in aslamoo bu ngeen jébbaloo nangul yàlla kennam gi faqadee tadaw gindeeku ngeen ci cànkute wa in tawallaw bu ngeen dëddoo nag walis lislaam fa innama alayka naka war na la yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam albalaaxu jottali li la yàlla yónni comme ni ngeen ko jànge is masdar moo tax mu koy firee masdar ne albalaaxu jottali yónent ak yàlla gi wallaahu yàlla basiirun aji xam la bil ibaadi ci jaam yi xam na seen jëf te dina leen ko gis mu ne aaya bi njëkk na aayaab xitaal amade xeex aaya bee ko jiitu inna lati naka ñi nga xam ne yakfuroon dañuy weddi bi ayaatillaahi alquran yàlla je wa yaqtuluuna ñu di rey annabiyiina yonent yi bi xayri xaqin ci lu du dëgg kanaa tooñ rek wa yaqtuluuna ñu di rey allatina ñi nga xam ne yamuroona dañuy digle bil xisti ci mànd mene naasi ci nit ñi mu yëxóot yi solo nañ ne dañ daan rey ci benn bis ñeent fukki yonent ak ñett riwaaye yeneen juróom-ñaar fukk dina ñëw ko su ko defee saalihiina yi téeméer ak juróom-ñaar fukk jog ci jaamukatu yàlla yi di leen wax ne bàyyi leen lii ngeen di def ñu reyaale leen ñoom itam ñeme googu ñeme yàlla nag moo tax yàlla ne fa bashirhum bégal leen taxakkum la xam nga mbugal kenn du ko bégalee nit moo tax mu firee ko xamal leen waaye reetaan la fa bashirhum xamal leen bi adaabin ci mbugal alimin bara ji métti de ulaayika ñooñu allazina mooy ñeq ne habitat yàqu na amaalum seeni jëf lañ saraxe woon lañ jokkoon bokk loolu yëpp perte nañ ko fi duniyaa ci àddina wal aaxirati ak alaaxira ndax amuñu i'tidaad seen jëf ja usul nanguwu ko ndax sart yi tax ñu nangu jëf xamuñ ko amaa lahum deddi leen ñeel min naasirina ci benn aji dimbale ju leen di tere mbugal de alam tara kanaa gisuloo ilal lazina jëm ci ñeq ne ootoo jox nañ leen nasiban cër minal kitaabi ci téere bi sababu nusul aaya bi mooy ñaari jëmm ci yahud yi te seen tedd nga ñi gën a tedd ci wala ñu bokk ci ñi tedd ci yahud ya ñoo caaxaan taxateeb tawraat mooy ku caaxaan te sengu dañ lay jëm ba nga faatu léegi nag ku baax ci ñoom wala seeni kilifa yi buñ defee caaxaan ñoom ñu wutal la lay su fekkee ku xeebu la nag ñu daal di lay jam wala ñu dóor la téeméeri yar bi nga xamee ne ñaar ci seen way tedd ya caaxaan nañ te booba lislaam ñëw na ñu ne nañ dem ci sallallahu alayhi wasallam amoon nañu fekk fa lu gën a yomb ñu dem laaj ko ba ñëwee sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko sallallahu alayhi wasallam ne leen téere yàlla bi day ku sengu jam ba nga faatu la wax ñu ne ko abul xaasim li nga wax noonu bokkut ak li am de ñun loolu nekkul ci suñ téere yi sallallahu alayhi wasallam ne leen yàlla lim wax ci téereem bi wax ko ci tawraat mooy ku njaalota sengu dañ lay jam ba nga faatu ñu ne ko nekkul ci tawraat mu ne leen andi leen tawraat ñu andi tawraat Abdullah bun Suriya commencé di jàng naafiq yowóot la ba muy jàng ba agsi ci baatu raj mu teg ci baaraamam mi jàng ca kanam fekk na Abdullah bun Salaam yowóot la woon mu tuub dugg ci lislaam mu puus baaraamam bi dal di jàng ayatu raj mi bi muy nëbbu sallallahu alayhi wasallam dal di leen jàpp jam leen xatte leen lañ xatte ci alquran ak tawraat moom la alquran di nettali xisa bi alam tara kanaa gisuloo ilal lazina jëm ci ñeqane oto jox nañ leen nasiban cër minal kitaabi ci téere boobu di tawraat yu daawoon def ne leen woo ila kitaabillahi jëm ci xatte ci téere yàlla bi li yàq ma ngir mu xatte baynahum seen diggante su may tawalla topp dal di dëddu fariqun mbooloo minum ci ñoom waxum ñoom mawridoona ñu dowoy dumoyu nangu xatte ba nekk ci seen téere ba te dëpp alxuraan ñu lànk daalika seen ak dëddu googu bi annahum ci sababu naka ñoom xaaloo wax nañ lantama sana duñu mosa laal annaaru safara ilaa yaaman lu may bis maa doo daatu yu ñu lim ñu ne ñoom duñ dugg safara mukk lu mooy kanaa fekkee mënuñ faa ñàkk demit ñeent fukki fan yee seen maam jaamu woon yëkk wa ba Muusaa demee di deyaale ji buñ mën da ñàkk dem safara yi loolu donga la ñuy dem safara ñu ne ña parce que ñoom ñooy doomi yàlla yi ñooy soppe yàlla yi bu ñuy dem safara it diiru jaamu yëkkoo lañ fay dem waxarrahum war na leen fii diinim ci seen diine maakaanoon la ñu nekk yeftaroon di ko fent xam nga lu leen dal mooy ñi jubadi tey njiit ñoo fent ay mbir tasaare ko ba mu ji nekk aada ñu topp ko gëm ko foog ne lii dara la fekk na dara du ci dëgg ñu sànk ci ñu bari
wàcc loo leen yoon yahudi yi àddina rek lañ yitteel ñoom gëmuñu yàlla mu ne loolu nag bokk na ci li nga xam ne itam mën naa royaatal ba ci jullit yi mooy am kilifa wala ay nit ñu wax ne ay kilifa lañ ñu créer dara di ca wax ay nit di ci nax ay nit di leen ko gëmloo ba tax loola bàyyi loo leen santaane yàlla yi ak tere yàlla yi ndax yaakaar ne loola mën nañ caa mucc te fekk na déedéet de lislaam li mu jàngale mooy yaakaar yàlla di def lim digle ragal yàlla di moytu lim tere loolu mooy yoonu njub fekk ragal a ngi fi yaakaar nekk fi ñaar yooyu ñooy xëccoo xolu jullit suñ demee ba dee dikk nag da ngay sànni ragal dese yaakaar waaw da ngay sànni ragal dese yaakaar kese moo tax hadis ba di wax ne man maa ngi sama jaam lim njort ci man na njort ci man lum soob moo tax ku dem bay waaje faatu ragal gi danga koy sànni jàpp ne yow ko mos a dem tey ki nga dem a ko gën foo mos a yaakaar tey ki nga yaakaar a ko gëm kër koo mos a xalaate tey kër ki nga jëm a ko gën te mooy fekk yàlla mooy arhamur rahimin loolu lañ bëgg kuy dem mel ko nga bàyyi mu ne waaye yaakaar nag bu àndut ak jëf ju baax yaakaar jooju naxu la moo la boog mébét la yaakaar day ànd ak jëf waxarrahum fii diini maa kaanoo yaftaroon mu ne li leen xor ci seen diine mooy lañ ca fent dugal ko ci ndax dañ daan wax ne ñun sëtu yonent yàlla Ibrahima lañ Ibrahima xaritu yàlla la xam nga ne xaritu yàlla nit du mbugal xaritam ñu ne Xuseyru doomu yàlla la te Xuseyru mooy seen maam kenn du xalaat muy mbugal xaritam wala muy mbugal doomam kon ñun xajana lañ jëm gis nga ko loolu leen nax waru googu ñu fent ñoom njiiti yahuud yi dugal ko ci seen diine ba gëmloo ko ñi jàngut ñu da ko wax topp ca mu ne mu ngi noonu sëriñ bi di wax ñu bari ci njiiti jullit yi fent nañ ay fen yoo xam ne xor nañ ci ay mboolooy jullit ba sànq leen wali si yoon wi da ngeen gis ne jaam dañ ko xisaab yamal xiyam xadis la mu ne buñ ko xisaabee mu xëyoo dem sabara ñu yóbbu ko sabara malaaka yi toog ba mu yàgg ñu dégg ci biir sabara koy wax yaa xannaanu yaa mannaanu yaa zal jalaali wal ikram malaaka yi ne subhanallah baat bi ku koy wax naka lay nekkee sabara génne leen ko ñu daal di génne kii wax baat bi yàlla daal di koy taxawal ci kanamam xisaab ko fekk na mu ngi lakk ba ñuul ñu xisaab ko mooy waxaat dem sabara bañ ko xisaabee mu ne malaaka yi delloo leen ko sabara ñu de bañ ko yóbbu di ko delloo ci sabara muy gëstu ndeyjoor ak càmmoñ waaw malaaka yi yàlla ne leen delloo si leen ko ñu delloo si ko yàlla ne ko looy waral gëstu bi nag mu ne yàlla may naa la te sama yaakaar tasut ci yow nga xisaab ma war a dem sabara sama yaakaar tasut ci yow nga dugal ma sabara sama yaakaar tasut ci yow nga dellu ma taxawalaat xisaab ma xeexaat dem sabara sama yaakaar tasut ci yow nga digle na nañ ma delloo ci sabara ba léegi sama yaakaar tasut ci yow yàlla ne dugal leen ko xajana fa kayfa kaawteef isa jamaanaahum buñ leen dajalee li yawmin ci bis laa rey ba de sikk fii di nekk ci bis boobu mu yawmal qiyaam woo fiyat mataleef kul nafsin def bakkan bi ma kasabat lam fàggu xam nga jàng ngeen ci Ibnu Malik ne baat day daaf njigéenal jëlee ca njigéenal kullu góor la léegi lu waral woowu fiyat mooy nafsu jim daaf baatu nafsu jim daaf ci la fàggoo njigéenal ba tax ñu jigéenal ko at yàlla ma tenis boobu woowu fiyat mataleef kul nafsin bépp bakkan bi ma kasabat lam fàggu de ci xiw wala sabaan waxum te ñoom nit ñi laa yët la moon a defu leen tooñ di wàññi seen jëf yi rafet wala ñu de leen yokkal ñaawteef yi tooñ xamul yowal xiyaam ku ne la nga jëf bu doon sànqalañ la sax ci xiw daa ci jot bu doon sànqalañ la ci sabaan daa ci jot alqul waxal allahuma yow buur maalikal mulki yow mi aji moom nguur tuuti da nga jox al mulka nguur manta saaw ku la soob ak joxam aye bi mu ngi wàcc ci bisu xandax ba nga xamee ne musrikoona yi day yenañ ci bépp ak xanam ñëw Madina nekk fukki junne soldaar pour xeex si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñëwee ba dajaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yëg doo ko yëg ne ñoom ñu ngi koy attaqué si moo dajale armée muy ñeenti junne ci saxaaba yi mu ne waa Salman lii bu leen ñëwalaan yéen Perse yi Salman Faris la dëkk mais fi Iran nekk léegi na ngeen daan def
mu ne ko lii de suñu ñëwalaan dañ daan gas menn pax wërale ko dëkk bi su ko defee kenn du mën a dugg wala ñey dugg duñ bëri ku dugg balaa ngaa xam mbooloo ñu rey leen buñ duggee ci pax mi ñu rey leen balaa ñuy jàll mu ne kon nag loolay xalaat ñu daal di def fukki nit ñu ne ñu daggal leen ñeent fukki xasabu muy ñaar fukki meetar danga koy gas juróomi fukki xasabu muy juróomi meetar ñaar fukki meetar lañ lay jox nga gas ko juróomi meetar fukki nit ñu ba ñuy séddoo nag loola pour war koo gas muhaajiriina jël wàll ansaar jël wàll aalu bayti nekk ci wàll ñuy xëccoon ak Salman ndax Salman moo joxe plan bi xañ na mooy gën a maîtriser niñ koy defee muhaajiriina ne Salman ci ñun la bokk parce que dëkkul Madina daf doon wër lislaam ñëw fi waaye dëkkul waa lansaar ne déet Salman ci ñun la bokk parce que Madina ngeen ko fekk Madina la tuubee dugg ci lislaam kon ci waa lansaar la bokk sallallahu alayhi wa sallam ne Salman minna ahlul bayt Salman moom romb na arab yi dafa léegi bokk ci ahlu bayt moo tax lislaam rek mooy jox nit critère ku bëgg a baax da ngay njëkkalante dem ci lislaam soo xasee bokk ci lislaam rek naaw lay ñëpp nga moo tax daf daan wax moom ak xamaar dañ daan wéy abil islaamu la abbali siwaahu isaf taxaru bi xaysin aw bi tamimi mu ne su arab yi dajee naan man xaskan bii laa bokk xaskan bu rëy bii laa bokk mu ne man damaa ñëw ne lislaam mooy sama baay xamum beneen baay bu dul lislaam su ngeen dan ndamoo xaskan man xaskan benn laa ci am mooy lislaam sallallahu alayhi wa sallam ne ko Salmaan minna ahlal bayti xaj na ko ci ahlul bayti te Faris la jógee kon ngëm yàllaa ko yóbbu foofu bokk ci arab yi waaye romb na leen tey bokk ci ahlu bayti ñu da gas pax ma nag Salmaan a ngi ànd ak ahlu bayti ñuy gas ba àgg ci wenn doj woo xam ne xem na ni ñay picc yi ñore woon di gas gasukaay yépp doj yi mënaluñ ko dara ñu daal di ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam fekk na booba mu ngi woor ñetti fan yoo xam ne guddeeg bëccëg lekk muy waslu ñu ñëw wax ko mu daal di wàcc ci pax mi mu ngi takk biir bi ak xeer comme ni ngeen ko jàngee ci burda wala maaw yi ne nañ xiif bu rëy bi moo tax mu takk xeer yi ci biir bi soo fi yónnee yi ne déedéet wax dëgg yàlla li ñu wax moo gën a xel na nanga parce que xeer yuñ takk ci biir lu moo jëriñ xiif ak xiif ñu ne déedéet ruuxaaniyatum la bañ mu nopp moo tax muy takk xeer yi ci jëmm ji pour diisal jëmm ji balaa ruuxaaniyatum di nopp mu fàdd dootuñ ko gisati loolu tax muy dese jëmm ji mu takk ci xeer di ko diisal wala kulli xaal daal yonent bi ñëw na dugg ci biir pax ma jël pikk bi dal di jàpp njàppam loola mu sotti ko ca doj wa dal di jël pikk mi ba mu dóoree doj wi bu doon ñett xaaj benn bi mokk na rub ñu gis leer gu màgg dal di mel ni làmp buñ taal ci néeg bu lëndëm ñu ñoom ñëpp mu ne allahu akbar dóoraat beneen yoon lu mel noonu feeñaat dóoraat ñetteelu yoon doj wa nekk pënd Salmaan ne ñun de gis nañ kéemaan ndax waxtu woo dóoree pikk bi dañoo gis leer gu màgg gu mel ni làmp buñ taal ci néeg bu lëndëm sallallahu alayhi wa sallam ne leen ndax gis nga ko Salmaan ñu ne waaw mu ne yéen est-ce que gis ngeen ko ñu ne ko waaw mu ne xam ngeen loolu lu muy firi bi ma dóoree yanu njëkk wi leer googu yàlla daf ma taxañal suuf si wan ma ne suupu himyar yépp sama xeet dana ko moom yoonu ñaareel wi ma gis mu taxañal ma suuf si ma jàkkarloog rome yi suuf yooyu yépp seen étage ya seen jinne yi ma gis ne l'islam dana ko moom ñetteel bi yàlla béggalee ma ne sanaa u yaman sama xeet danañ ko moom xeet gooxi suuf yépp yàlla defal na ko tëyu nafiqi ne hee kii nga xam ne mu ngi ragal bay gas pax pour mucc ci aw noonam mu ra leen dig naan dangeen moom suuf si xam ngeen ne lii ay naxe la de waaw mooy leen dangeen moom Faris dangeen moom Rome xeet gi yëpp dangeen l'islam dana fa teg tànkam mu ne l'islam mujj na xilif yooyu yëpp Faris moom mujj nañ ko xilif ba tey jii nii réewum l'islam la rëccagul l'islam boobu ba tey alquran dal di wàcc ne xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma yow yàlla maalikal mulki yow mi aji moom nguur tuuti yaay jox al mulka nguur man de saaw ku la soob ci sa mbindeefi tuuti gis nga foofu bu la koy jox ñëpp koy de balaa ngaa falu ñi ñëpp dañ xam ne wala yoota yi moom diwa ciy génn ndax riit nekk ñi lay topp ñëpp
annonce bi watan sama mooy nocci almulka nguur mi mënta saaw ku la soob foo la problème bi nekk na moo tax gars yi bu ñuy daanu duñ ko yëg dañuy fa ne ñu ngi fi rek ba mu yàgg ndekete seen ndong yi yàgg na suuf bu koy jël daf koy nocc watan sama mooy nocc mooy luñ dindi bayee la cadre bi fekk ne dindi nañ ko watan sama mooy nocci almulka nguur mi mënta saaw ci ku ko soob woti os mooy teddal mënta saaw ku ko soob ci jox la nguur watu zillu mooy toroxal mënta saaw ku ko soob ci nocci nguur googu ci yow bi dikka nekk na ci sa loxo yow kattan yow yàlla bi dikka nekk na ci sa kattan al xayru yiw ak sabaan yépp ci loxol yàlla la nekk ay teggi nag waxin moo tax mu cité al xayru bi dikka nekk na ci sa kattan al xayru yiw innaka naka yow yàlla ala kulli shay'in ji bépp mbir xadirun aji am kattan nga ci tooli ji pour yàlla bu waxee dara xel lay waxat day teg loo xam ne xel dana xam ne ki def lii mën na lim digee mu ne yàlla mu ne ala kulli shay'in qadir luy firnde ji mooy tooli ji mooy dugal àllee la guddi fi nahaari ci bëccëg guddi gi fukki waxtu la ak ñaar bëccëg bi di fukki waxtu ak ñaar muy 24 heures léeg-léeg bu soobee yàlla mu jël ci guddi gi ñetti waxtu yokk ko ci bëccëg bi nekk fukki waxtu ak juróom guddi gi nekk juróom-ñeent bu ko neexee mu jël ci bëccëg bi ñetti waxtu yokk ko ci guddi gi nekk fukki waxtu ak juróom bëccëg bi nekk juróom-ñeenti waxtu yàlla mi mën a dagg ci guddi gi dugal ci bëccëg bi mën a dagg ci bëccëg bi dugal ci guddi gi te doo ko xàmmee yàlla moom bu ko neexee rocc ci suuf si la mu joxoon ñeneen jox ko ku ko soob ki man lii mën na lële loolu mooy firnde ji de toolu ji mooy dugal an nahaara bëccëg fi layli ci guddi waxtu yu bari yu bokkoon ci guddi gi dugg ci bëccëg bi wala waxtu yu bari yu bokkoon ci guddi gi dugg ci bëccëg bi wa tuxriju mooy génnee alxaya aji dund minal mayyit ci aji dee de doomu aadama wala njanaaw bayee koo ci toqante lu dee la bayee koo ci nen lu dee la ñëw di dund wa tuxriju mooy génnee almayit aji dee muy toqante wala nen minal hayyi tukkee ci aji dund de wa tarsuqu mooy warsagal manta saaw ko ko soob bi xayri hisaabin ci lu dul genn ak rek la yàlla mooy warsagal ko soob warsag woo xam ne wu yaatu lay doon anañ ci yàlla boole defal suñu borom tabaaraka wa taala mooy aji moom nguur moo koy jox ku ko soob lépp lu ko soob rek loolu mooy liy tàbbi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen bigalee ba ko sallallahu alayhi wasallam di wax booba ñaari état yi gën a rëy ci àddina bi mooy Faris ñoom lañ daan wax Perse yi mooy akbaru dawlatin ci alam bi booba ñoom la jullit yi nan nañ leen nangu seen nguur ga ba bisu tey réewum lislaam la lislaam a ko xilif ñaareelu réew bi mooy Rome yi mooy ñi amoon téere ñoom la ñuy wax Rome yi mooy waa Rome ñi daan jaamu safara ñoom la ñuy wax Perse yi ñaari moom itam seen réew ma lislaam nangu na ko ba réew su ndaw moo fa des gis nga ko ba tey jii réewam lislaam dugg na ba Europe yàlla moomu tabaraka wa taala mooy buur bi jox ku ko soob su gërëmee ci mbindeefam yi suñ ko toppee mu moom loo leen suñ ko toppee mu jël saalihiina yi ba jox leen ak ñaam yërmande ak cefeel mu jox leen nguuru suñ ko moyee mu jël ñi gën a yées daal di leen yilifloo réew mu ne boo bëggee natt sa bopp sa njiit dangaa natt sa bopp booy natt sa bopp rek xam sa njiit waaw buñ ko moyee mu jël ñu yées ñi jiital leen comme ni sala hadis ba nee na ni ngeen mel rek noonu la yàlla di jëlee njiit yu mel ni yéen jiital leen yéen yàlla Moussa def na yow sama borom yaa ngi ci asamaan ci waxin ñun ñu ngi ci suuf nan la ñuy xamee sa ngërmande ak sa mer mu ne ko su fekkee da nga gis tànneef yi nekk njiit firnde la ci ne man yàlla gërëm naa su ma gërëmut damay jël ñi yées ma def leen ñu di njiit loolu melokaan la tegtal la ci merum yàlla Xajaaj bun Yuusufa as-Saqafi buur la woon bu jàng nekk turkatu deret rey na lu ëpp téeméeri junne ak juróom-ñaar fukki junne ci ay jullit waliyaasu billah boo ko borom xam-xam yi di xarab naan ko ragalal yàlla nga màndu comme ne Omar ibnu Xataab màndu woon ndax xilaafa ak Omar ibnu Xataab mujj gi fekk na la fi mu ne leen waaraate wi de jarul guddal bu ngeen melee ne Abu Zarrin ma mel ne Omar ibnu Xataab tabassaru ataamaru hadis bi la leen di léebu bu ngeen melee ne Abu Zarrin ci dëddu àddina ak jaamu yàlla
ma mel ne Omar ibn Khattab ma itam ci mandu ak doxal njub mooy ni ngeen mer rek kenn laa ci yéen rek yéen nee na ni ngeen mer rek noonu la yàlla jëlee kenn mu yilif leen boo xoolee société bi rek da ngaa gis ne ndekete njiit yi kat kenn lañ ci société bi rek waaw kenn lañ ci société bi rek waaw ni ngeen mer rek noonu la yàlla di jiite su buur mandoo barke wàcc ci mbay wàcc ci jur gi commerce bi dox xalal ji bëri góor ñi am kattan su góor ñi amee kattan réew mi am kattan parce que nguur xamul dara nguur xamul nguur mooy ñun rek kenn ku nekk dañuy jël ci yow dara dajale loolu mooy état buñ ne Sénégal peuple bi nangam la o ki juddu bee sax ci peuple bi la bokk boo ko dindee ci Sénégal wàññeeku kenn ku nekk kenn nga ci rek loolu dajaloo muy état léegi nag ñooñu nga moom ko am njaboot gu am doole kay nga am doole ko am njaboot gu néew doole nga néew doole état kër gu mag la rek du leneen xamul lenn lu muy jëlee fenn lu dul ci njabootam léegi nag bu buur jubee yàlla def barke ci moomeel yi ñëpp am kattan buur dal di am kattan bu buur jéngee yàlla dindi barke ci moomeel yi nit ñi néew doole buur kattan buur itam néew doole rek ñu nekk ci feebul su yàlla gërëmee aw nit jël ñu baax ña jiital leen su meree aw nit jël ñu bon ña jiital leen bi nga xamee ne Amr ibn Abdul Aziz fal nañ ko xilaafa benn boroom xam-xam di ko waar ne ko soo bëggee jubal dangaa jiital ñi jub di jubal ñuy jub tey jubal di jubbanti li gaa yi di wax jubal jubbanti loolu nag soo ko bëggee dangaa jiital ko jub waaye mënoo wax jubal jubbanti ba pare di jiital ko jubut souvent moom wax ji ci làmmiñ rek la yem ñu ne ko boo bëggee defar da ngay jiital ñu baax ñi loolu rek nag doy na waaraate soo jiitalee ñu baax ñi ñu def lu baax rek nit ñi am jàmm mu ne benn buur ci buur yi dafa génn di rëbbi ba muy rëbb nag mbooloo moom àndatoon riir ko ci àll ba mu mar di dox ba àgg ci benn tool mu wax borom tool bi ne ko may ma ci meññeen mi mu daal di dagg benn doom jox ko mu xolli ko meññeen mi ndox ma neex lool mu naan xel mi nekk ci ne tool bi de dama koy nangu ba mu waxee loolu ci xelam dal di ne ko joxaan ma beneen waaye jox ko beneen mu xotti dal di naan mu woo ko nga xamul ndox la ca jot a xam forox mu ne subhanallah lii nag waa ji nag xamoon ne yéenay buur moo soppeeku mu daal di deferaat yéeneem ne ko joxaat ma beneen mu daal di koy jox mu delluwaat ca na meloon loolu mooy wane ne ndekete nu buur mer rek société ba noonu la mel buñ jubalee rek yàlla wàccee ci ñoom yërmande arrahimuuna yarhamuhum rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama boo yilifee dara xam ci yërmande rek yàlla mi la yilif mooy itam xam ci yow yërmande xiw àddina yépp mu ngi ci jubal ak buur yi xëy àddina yépp mu ngi ci dëng ak buur yàlla mooy génnee luy dund ci lu dee taawilam mooy génnee jullit ci xéeféer dana jur jullit loola mooy yuxrijul xaya minal mayit xéeféer dana jur jullit dana jur xéeféer wala boroom xam-xam mooy xayu jaahil mooy mayit dana génne boroom xam-xam ci jaahil dana génne jaahil ci boroom xam-xam ba tey itam muy safaan ba bakkan bu baaxee rek bu dundee rek ruuxu dee xol dee su bakkan dee xol dal di dund yàlla mooy génnee ku dee ci luy dund su bakkan dundee xol dee na ñeenti aay yi yonent bi salaay salaam yàlla na jox ko muy fàtte atul kitaab ayatul kursi ñaari aaya yi nga xam ne moo nekk ca Ali Imran mooy shahidallahu annahu laa ilaha illa wa malaikatuhu ulul ilmi qaiman bi qisti laa ilaha illa azizul hakim inna diina inda allahi al islam aqul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasa ñeent yi bi leen yonent nee na sallallahu alayhi wasallam aaya lañ woon yokka ne dañoo xaju woon ca xaras diggante ñoo yàlla amuñ benn kiiraay bi leen yàlla naree wàccee dañ ko ne yàlla ñun mënuñoo dëkk kuy mooy yàlla mu ne leen wàcc leen képp ku leen jàng yéen ñii dana doon yoolam ëllëg maa ngi leen di waatal sama tedd nga sama màggaay ak koweeg sama barab kenn du leen jàng gannaaw julli gu nekk lu may waral naa ci moom dugg àjjana
lu mooy xool naa ko juróom-ñaar fukki xoolin bu nekk danaa ko fajal juróom-ñaar fukki xaajo te xaajo ba ca gën a néew mooy njëggal ñu daal di d'accord ci loolu yàlla dog leen a wàccee mooy fatihatul kitab ayatul kursi sogida qulillahumma malikal mulk ku taxoo jàng ko rek loolu da nga ko am gannaaw julli gu nekk danañu ko yàlla boole yombalal te nangul ñu laaye taqatu bu mu jàpp al mu'minuna way gëm yi al kaafirina xéewéer yi awliyaa ñu di way méngoo bu benn julli dem jël xéewéer def ko xarit di ànd ak moom min doonil mu'minina bàyyi julli di de bu leen xaritoog xéewéer yi di bàyyi julli di wa man yafal ku def zalika méngoo leen fa laysa minallaahi den muy bokk ci yàlla fi sayin ci dara de bokk dara ci dina yàlla ji fa laysa minallaahi den muy bokk ci dina yàlla ji fi sayin ci dara ilaa an tattaqoo lu mooy ngeen teet minum ci ñoom tuxaatan ak teetin yàlla mu ne lu mooy situation nag loolu yombal nañ ko waaw waaye nag sa xol bi bu mu ànd ak ñoom maslaa ngir àddina wala maslaa ngir sowe ay jullit wala maslaa ngir màggal lislaam waaye sa xol bi nag buñ ci am place lii dogu daal mooy li gën mooy nga bàyyi leen total bañ a jëflanteeg ñoom dara su loolu mënta xam booy méngoog ñoom na yem ci jëfi àddina waaye bu màgg ci sa xol bi nag loola yombal nañ ko bu fekkee pexe amul donte lii dogu nag mooy ñàkk méngoog ñoom donte ci làmmeñ la ndax hadis ba dafa wax ne ku gis lu naqari yàlla na nga ko dindeeg sa loxo soo ko mënoon nga dénoncé ko sa làmmeñ soo ko mënoon mu naqari la sa xol loolu mooy ngëm yàlla gi gën a doxat kon maslaa ak ñoom ak jëflanteeg ñoom bu fekkee njëriñ la ci jullit yi lay dellu si loolu terewuñ ko waaye bëgg leen ci xol nag lislaam may ko kenn wa yaasiru ne wëttandiku wa yaasiru ku mu ngi leen di ragalloo allahu yàlla nafsoo boppam de yàlla mu ne maa ngi leen di ragalloo sama bopp ci ngeen bañ a méngoo ku méngoo wut ak yàlla way la laay jëm ci yàlla jëm na ci yàlla almasiru delluwaay bi de mu yëpp yàlla lay dellu mu fay leen mu kéemaan ci yàlla mu ñuy ragalloo boppam te ñun ragaluñ ko doomu aadama nim néewee doole nga xam ne mbéju pëlis sax mënu koo dékku tàngaay wi sax mënu koo dékku ba forcé mu wuti fa mu tàngaay wuti lu koy seddal matt yëmb wala melentaan sax mënu koo dékku naka merum yàlla nag naka mbugalam yàlla naka sabara ak la fa nekk ci ay jaan ak i jiit ñoo gën a xam ne mënuñu ko dékk doomu aadama su bëggee mooy dara dafay daal di wut lum ngëp pour mën a bañ suñ xalaatee ci ñetti mbir rek danañu xelaat ci merum yàlla ak taraayu mbugalam ak néewaayu doole jàmm bi dana daw li ko yàlla tere ni nga néewee doole ak ni yàlla xamee doole ak mbugalam yàlla nim taree lii ku ci xalaat rek dal di ragal wuuteeg merum yàlla masiyatu mu ngi bàyyee ko ci xasaa jiifiri yet nit su bëggee bañ dara dafay wut lu ko dimbale pour mu mën a bañ mu ngi bàyyee ko ci masiyatu mooy xasaa jiifiri yet pour làqoo loola pour mën a bañ ku xam kàttanal yàlla nag du xam ne xamoo foo làqu pour mën a bañ xul waxal ñeel leen in tux foo bu ngeen nëbbee maa fi sudóorikum li nekk ci seeni dënn te mooy xol bi aw tub dooxu wala ngeen feeñal ko yàlla mu xam na ko de allahu yàlla mu ne méngu xéebéeri ndax ci sa xol bi la yem wala ci jëflanteeg àddina rek la yem man yàlla xam naa de wa moom yàlla wa yàlla mu xam na moom yàlla maa fi samawaat li ci asamaan si wa maa fi ardi ak li ci suuf si wa moom yàlla ala kulli shay'in ci bépp mbir xadirun aji am kàttan la ci de te loola bokk na ca mbugal ku méngoo xéebéer yi fàttalikul yow ma tëjudu bis ba dana fekk kul nafsin bépp bakkan maa amiral lam jëfoon min xayrin ci yiw muxdaran mbir ma muy luñ teewal wama ak laa xana xamilat jëf na ko min sooyin ci ñaawteef nga fekk li nga jëfoon ci lu baax yépp mu ngi teew li nga jëfoon ci lu ñaaw yépp mu ngi teew tawadu dana mu ngeeju law an na bay naxaa yellante woon nekk digganteem ak ñaawteefam wa bay na woo ak digganteem amadan diggante danay dan bara aji sori su ko defee ngay mébét la ñaaw lii ñu ne yaa ko def ñu sori la ko ba dootaa ko gisati wa yu'azzirukum mu ngi leen di wattandikuloo allahu yàlla nafsahu boppam mu baamu ko ngir tawkiit ku la ëpp doole nag bu ne moytuma xemut ci mu ne la moytuma
moo dagee mbedd mi da nga sóoraale yoon mum jaar waxuma laak nag yàlla wallaahu yàlla raufun aji ñëwite la bi leen baax di ci jaam yi de gis nga alxuraan toujours noonu lay waxee bu la xuppee ba nga ragal mu yaakaar loola ba nga dellu si pour que xolu jaam bi di nekk ci ñaar yooyu toujours wallaahu raufun bil ibaad yàlla ko am ñëwite ci jaamam yi la di nga fekk bépp bakkan lam defoon ci yiwu doomu aadama su fa ne dundam jeexee malaaka miy jël ruuxum ñëw daal di koy jël ruuxum ñeenu ko yóbbu ko ci bàmmeelam daal di koy rob day gis benn jum sib mu am xet gu naqadi mu ne ko sori ma waay yow kat bëgguma laa gis mu ne ko man day maay sa jëf ji léegi nag yàgg nga maa war waaye tey maa laay war waliyaadu billah dootu tàqale ko yow ba bis penc waliyaadu billah su fekkee jaam bu baax la su duggee ci bàmmeelam dafay fekk jëmm ji mbir mu rafet mu ne ko jege ma yow de kenn gënul laa rafet xarxanam kenn gënul laa neex xëñ mu ne man de maay sa jëf ju baax ja yàgg naa laa war tey nag war ma loolu la alquran di firi yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran muy luñ teewal ci bàmmeelam wa ma amilat min suu'i tawaddu anna baynaha wa baynahu amadan baida muy ngéeju diggante moog lu ñaawam xamoon diggante bu yaatu bi nga xamee ne wax nañ ñoom ne ñoom xiram la ñuy jaamu wala boog dañuy jaamu xiram yi ngir yàlla bëgg leen ndax dañ leen wutal turu yàlla di leen jaamu xiram yi lu mooy yàlla bëgg leen yahuud yi ak délégation nasaraan boobu sallallahu alayhi wa sallam doon waqixanteen bi mu leen waxee tuub leen ñu ne ko ñun tuub lañ njëkk la suñ diina ji moo njëkk sa diina ji suñ téere bi moo njëkk sa téere bi yàlla mu ne ñeent ne la sallallahu alayhi wa sallam dara terewul leen a tàbbi ci lislaam lu may wax ji ngeen wax ne Iisaa doom la ñeel yàlla te yàlla xamut doom ñu ne ko yow ban diine ngeen nekk sallallahu alayhi wa sallam ne leen diina Ibrahima ñu ne ko Ibrahima yahud la alxuraan ne leen waxu leen dëgg ndax yahud fekk fi Ibrahima xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in kuntum dem nekk ngeen tuhibbuuna di bëgg allahu yàlla fattabi'uuni topp leen ma yuhbibkum bëgg leen allahu yàlla su ngeen bëggee yàlla topp leen ma su ngeen ma toppee rek seen jëf ji dana am njëriñ ndax yàlla dana leen yool waaw yuhbibkum yool leen allahu yàlla wa yaxfir mu jéggal lakum ñeel leen sunuubakum seen bakkaar mu jéggal leen seen bakkaar wallaahu yàlla xafuurun jéggalaa kon la ci ku ma topp ci la jiitu woon rahiimun aji yërëme la yàlla ko am jéggal la ko am yërëme la wa yaxfir mu jéggal lakum ñeel leen sunuubakum seen bakkaar wallaahu yàlla xafuurun jéggalaa kon la rahiimun aji yërëme la lii tegtal ne ku bëgg yàlla da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay bi firnde la ci ku bëgg yàlla da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam man nga am bëgg yàlla mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla lënkale na topp ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko man yuti' rasul faqad ata Allah man nga am bëgg yàlla mooy bëgg topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu tegtal bu leer la ne ku bëgg dara da ngay bëggaale ay soppeem ak la xaju ca moom waaw da ngay ko bëgg dara da ngay bëgg ay yiréem bëgg lépp lu ko tax mañ noonu laylaa dañ doonoon tuddee dofu laylaa bi dama gis benn xaj ca xàll ba mu daal di koy solal yére ñu ne ko wax yow noo ñëwee fii ab xaj nga da ko defal lii mu ne parce que xaj bi dama ko mos a gis ci quartier bi laylaa dëkk te man dama bëgg laylaa mu ne mahabba nag noonu lay mel ku bëgg yàlla da ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkumullah ku bëgg yàlla na topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote woo bëgg yàlla ba pare bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku day caaxaan rek de la muy woote du dëgg ci moom law kaana hubbuka saadiqan la ata'tahu innal muhibba lima yuhibbu muti'u ñun mënoo woote woo bëgg dara te ne li nga bëgg doo ko topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbooleem wax yi ak jëf yi moo gën a kowe ci wasiila bu jaam di jël pour xegg ci xadara boromam tabaraka wa taala alquran tuddal nañu juróom-ñaari mbooloo yoo xam ne bu ci nekk dafa toppoon dara résultat ba mu wax ñu lam ci jëlee am na ñoo xam ne seen bakkan lañ topp
yàlla wax nañu topp bakkan la ci borom di jëlee waaw fa tawalla wa nafsu xalla axiyi fa xataloo fa asbaha min alxaasirin kon topp bakkan leen rek ay résultat bi mooy rëccu ñu déggee ci ne kon ku topp sa bakkan doo ca jëree dara lu mooy rëccu ak perte mu ñëwaat wattaba hawaahu fa masaloo ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalaas aw tatruku yalaas alquran wax nañu aw nit ñoo xam ne dañoo toppoon seen bànneex jëlewuñ ca dara lu mooy comme dañoo mujj wàcc ba mel ni ab xaj comme balham bun baaxuura topp bakkanam moo tax mu mujj wàcc ci suuf si yàlla soppi ko comme xaj moo xaj xàmmeetul lu baax xaj kenn mën koo teral balham li ko yàlla defal yépp sant di yàlla moo tax yàlla yu ko niiree dafa wàcc comme xaj am na aw nit ñoo xam ne dañoo toppoon njiit yu sànku alxuraan wax nañu njiit lu sànku ku ko topp fa ngeen mujjee istabarra allatina tubi'u min allatina tabi'u wa raawul hasaab fa ngeen mujjee wa taqatta'at bihimul asbaab soo toppee njiit lu jubut fa ngeen a mujjee mooy la leen boole woon yépp kenn ku nekk du rëccu su ma yëgoon du ma la topp am na aw nit ñu topp firawna alquran wax na ñu topp firawna la ca nit di jëlee wattaba amru firawna wa ma amru firawna bi rashid yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum naara topp firawna benn résultat ci am mooy mu ànda yow dem safara wa bi sa wirdul mawrud topp firawna résultat bi loolu la de mooy dugg safara am ñoo xam ne dañoo topp seen bànneex alquran wax nañu topp bànneex fa mu jëmee borom fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaat fa sawfa yalqawna ghayya waaw xëllëg xayyu la ñuy dugg muy xur ci safara alquran wax nañu aw nit ñoo xam ne iblis lañ toppoon topp iblis alquran wax ñu lañ cay jëlee iblis nee na su ñaan ko toppee la am laan na jahannama minka wa man tabi'aka minhum ajmain yàlla nee na ko iblis ku la topp yow ak ñi la topp ñëpp danaa leen feesal safara wa inna jahannama la maw'iduhum ajmain kon résultat wu topp iblis mooy dem jahannam kon xamul genn topp gu xam njëriñ lu mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran wax nañu qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam bëggeel ak yàlla su yàlla bëggee jaam da koy def mu di boppam xadis ba nee na jaam du dañ di jege-jegelu yàlla ci naafilaay yiw ba yàlla bëggal ko boppam su ko bëggalee boppam rek nekk ko xul waxal atiyon topp leen allah yàlla wa rasula ngeen topp yonent bi ci lim leen digal ci wéetal yàlla fa in tawallaw bu ngeen du moyoo topp yàlla fay na laa naka yàlla laa yibu du yool laa yibu du bëgg alkaafiriina xéebéeri inna laa naka yàlla istafa tànn aadama yent yàlla aadama wa nuuxan ak yent yàlla nuux wa ala ibrahim ak ibrahima wa ala hemraan ak hemraan alal aalamiina ci seen bindee fi jamono ñu ñëpp yàlla leen tànn ndax moo tànn aadama ta def ko muy xalifaam ci kaw suuf si yónni noohun muy njëlbéenal yonent sariya mu yónni ibrahima def ko muy xaritam hemraan yàlla ñu ne ñii def naa leen ñu di ay yonent zuriyatan ñu di njaboot zuriyatun njaboot la ba'da zuriyatan mu di njaboot ba'daha leen min ba'din ñu ngi tukkee ci leen yàlla mu ne ambiyaaw yépp man maa leen def ñoo jurante wallaahu yàlla sami'un aji dégg la wax yi halimun aji xam la seeni jëf de noohun mu ngi bokk ci njabootu aadama ibrahima mu ngi bokk ci njabootu noohun ibrahima moo jur ismaila ak ishaqa moo jur yaqub mooy israil banu israil ji ngay dégg anbiyaaw yi génnee ci banu israil yépp yaqub mooy seen maam bayee ko ci ishaq anbiyaaw arab yi ñoom te la sallallahu alayhi wasallam bokk nekk xaatamal nabiyina mu ngi bokk ci njabootu ismaila kon da ngay gis ne anbiyaaw yépp zurriyatan ba'duha min ba'din mu ne luy hikma ci loolu mooy li ñuy wax ne doom mooy secret way juróom da ngay fekk anbiyaaw yi gën a bëri ñooy bàyyi anbiyaaw yi nga fekk wali yàlla yi ñooy bàyyi wali yi nga fekk borom xam-xam yi ñoo jur borom xam-xam yi nga fekk buur yi ñoo jur buur yi nga fekk xéeféer yi ñoo jur xéeféer yi nga fekk kàccoor yi ñoo jur kàccoor yi loolu mooy cosaan bu xam ne du do wuute lu mooy xam lu gaar si léeg-léeg dara gaar si nag ci coobare yàlla loola soppeeku usloob boobu
wante li gën a bëri noonu lay doxee ñu ne way jur su baaxee xéeneem baax mu takk jabar ci lu dagan lekk lu dagan ñëwal waa këram yàlla war ko sa yu doom jooju gëm yàlla rafetal jëfam ndax li tax mooy nekk wali yàlla lam ko takkee lu teey la lam ko leexal lu teey la lim lekk ba ànd ak way juróom doom juddu ca lu teey la su juddoo baax loola bettul kenn ndax liñ ko fàggoo lépp lu baax la lu mooy lu gaar si nag yàq doom ja loola mën naa jógee fu ne nag rawatina léegi li xew ci lekkoon lu dagan ñoo di seetaan lu xaraam ba tëddi jot mu dem ànd ak soxnaam xelam yépp dajale na ko ci xelaat lu xaraam ak xool lu xaraam seen sentiment yépp li ci ëpp mu nga des ca lañ doon seetaan bu ca doom soso bu ñemee lu naqari yàlla warul betti kenn ndax seen deret ji balaa ngeen a tëdd yépp dafa fees ak leneen moo tax lu jar a bàyyi xel la way jurum su fekkee dafa nekk xéebiir pas-pasam nekk ñaawteef ak lëndëm xéeneem nekk ñaawteef mu lekk lu xaraam takk lu xaraam su doom génnee nekk xéebiir wala mu nekk faasix loolu mooy li gën a bëri lu mooy xam lu gaar si laabal doom ja looloo tax xadis bi ne alwaladu sirru abiyi yonent yàlla xeesa mu ne ci lay gën a fesee de yonent yàlla xeesa amut baay yaante bim tolloo ci am yàlla dafa yebal jibril alayhi salaatu wasalaam mu wal ci moom rooxu gis nga jibril moomu jonjoo soosug xeesa gi tax na xeesa yu bari ci melokaanam malaaka la ko dundee ba mujj ak dundam dafa yéeg xasamaan di ànd ak malaaka yi lu tax mooy bi muy sosu li ko traversé loolu moo des ci moom xaalaat mu daal di wax waa kay muy noonu mbiram noonu la bu suriyatan ba'duha min ba'din fàggu téef yi daanaka mooy feeñ ci lii feeñ rek de fàttalekul isqaalat ba waxee imraatu Imraan jabaru Imraan ja muy Hunnatu bintu Faquda ñu da ko def tomb mooy bam demee ba magee bëgg doom mu daal di ñaan yàlla yëg hëmb mooy yaayi Maryam dafa jaasiroon xamul doom léegi ñaan na yàlla ba mu yëg ne xam na doom bi nga xamee ne lim nisiroon mooy bu xamee doom yóbbu ko ca baytul maqdas su ko defee mu toog fa di liggéeyal lislaam toog ca jàkk ja loolu moo doon nisiram yàlla war sagal ko ba mu yëgee hëmb moo dal di nisir rabbi yow sama borom ini naka man nazartu nisir naa def lakka ñeel la maa fi batni li ci sama biir muharraran muy luñ goreel ci soxlaay àddina yi toog ci liggéeyal jàkkaay baytul maqdis ji loolu laa nisir ci li ma ëmb fa taqabbala daal di nangul fa taqabbal yal na nga nangul min nii ci man innaka naka yow yàlla anta yow asamiu yaay aji dégg ñaan alaalimu yaay aji xamitam lii yéene ji maa xamee ne Imraan génn na àddina fekk mu ngi ëmb ba mu xamee doom fa la ma wadaatha ba mu sippee doom ji mu di jéebéer doom bu jigéen te moom lam doon nisir góor a ko doon xaalat mu dal di wax mu ngay ngàmtulu rabbi yow sama borom inni naka man wadaato sippina unsa jigéen mu ne yàlla man de xam naa doom waaye jigéen la de yàlla ne ko wallaahu yàlla axlamu mooy aji xam bi ma wadaat ci li nga xam kooku jumlaay ixtiraadiya la yàlla la gën a xam li nga xam wallaahu yàlla axlamu mooy aji xam bi ma wadaat ci lum sippi walay ta dakru ndaw say wax foofu walay ta dakru déet góor gi ma doon sàkku kal unsa di mel ni jigéen jig ma may de mu ne yàlla man de góor gi ma doon sàkku ak jigéen jig ma may duñ benn ñu ne lu waral waxin wi ñu ne am na ñaari déggin walay ta dakru déet góor gi ma doon sàkku kal unsa di mel ni jigéen jig ma may ndax jigéen dafa am wàññeeku ci wàllu néew dooleem ak xawra la jaramam te itam li koy gaar ci ngànt du mën a taxawee nekk ci biir góor ña di taxaw jàkk ja dafa jiite ka defer loolu du ko man muy benn déggin walay ta dakkaru déet góor gi ma doon ñaan kal unsa di xàgg sax ci jigéen jig ma may yow de jigéen jig ma may mooma li olof di wax jigéen ju man góor la jigéen jig ma may
moo mën góor ñi wala ita dakkaru déet góor kal unsa sax di mel ni jigéen jig ma may ndax jigéen la joxane rawante naa góor ñi ba fu ko alquran tudd li bari buy jamooy jigéen la koy jamooy góor la koy booleet gis nga wa kaanat minal xaanitiin toujours wa inni nag man samaytuha tuddee naa doom ji Maryam tuddee naa ko Maryam ci seen lang mooy jaamukatu yàlla wa inni naka man oytuha maa ngi koy muslul biga ci yow yàlla wa zurriyataha ak doomam mina seytaane ci seytaane arrajimi mara muñ dàq ci yërmande yàlla xadis bi aaya bi moo tax xadis ba wax ne képp ku juddu seytaane laal na la bam des Iisaa ndax yaay maamam moo muslu woon ko ci seytaane muy Maryam yaayi Maryam moo muslu woon Maryam ak lépp lu mu jur ci seytaane te loolu Iisaa ca la dugg moo tax ñu ne ku juddu rek seytaane laal na la nga yuuxu ba mu des Maryam ba ak doomam jooju di Iisaa moo waral nag xadis boobu ñuy wax booy jotee dee ko wax daa la may doom joxaa dara mu ci seytaane bismillahi rahmaani rahim allahumma jannibna seytaana wa jannibi seytaana ma razaqtana fa taqabbalaha dal di nangu ñaan ga rabbuha boromam yàlla nangu na ñaan nga yàlla yaayi Maryam ñaan bi qaboolin ci nangu hasanin bu rafet xam nga taqabbala masdar mi taqabbulan la lu tax jëru taqabbulan ndax jël qabool mooy nangu gi xamut coono parce que taqabbul day tegtale diisaay yàlla nangu ko nangu gu yomb gu rafet bi qaboolin ci nangu hasanin baraaji rafet de waan ba taxaa mu màggal Maryam nabaatan ak màgg hasanan bu rafet waan ba taxaa mu saxal Maryam nabaatan mu di gàncax hasanan bu rafet parce que nit gàncax la yàlla saxal na ko ci jikko yu rafet ñu ne jamtalu na ñaari maana asu mu yàlla saxal na ko muy màgg moom Maryam loo xam ne doom du ko da màggee ci gaawaayu màggam wala yàlla sos na ko ci gën caa rafeti melokaan comme gàncax guy màgg bam jotee yóbbu ca daara ja ñu yóbbu ko ca ña nga xam ne ñooy garde Baytul Maqdis nekk ca jàkka ja ne leen lii kat seen nisir la ñu la njëkkalante ndax Imraan mi baayam moo doon seen njiit te génn na àddina léegi ñu ne kenn ku ne maa koy jël ñu ne Zakariya moo ci gën a xeey parce que mu ngi denc tàntaam Aysaaw bint Faaquut moo Hunnatu bint Faaquut ay doomi baay lañ te Aysaaw mooy jabari Zakariya kon nag comme tàntaam lay denc nañ ko jox Zakariya ñu ne déet kii doomu suñ kilifa la kenn du nangu ñu koy jox kenn nañ ko wantale boo ko yàlla joxee ñu nangu ko boo keneen gañee jël ñu ngi nekk 29 ñu nañ dem ca doxu urdun nga buñ demee ñu sànni suñ xalimba yi ku sa xalimba gi taxaw ñu xam ne yow la ko yàlla jox ku sa xalimba gi nuur wala mu tëdd ñu xam ne yow xeexoo ko bañ demee sànni seen xalimba ya xalimba ak Zakariya kese moo ci sax kon ñaari critères yi yàlla jox na ko mooy denc tàntaam bañ wantelee moo gañe wa kafalaha dal di yar Maryam Zakariya dal di koy yar bu dool ko benn saal ci kaw jàkk ji kenn du fa yéeg nag lu may Zakariya moo koy andil lekk moo koy andil naan moo koy andil diw waaye lii problème bi mooy waxtu wu ñëwee fekk Maryam jamonoy tàngaay mu ngi yor fur yoo xam ne jamonoy sedde lay am bu ñëwee jamonoy sedde fekkee ko fur yoo xam ne jamonoy tàngaay lay am mu ne waa loolu karaamatul awliyaa yi la nekk ndax bokkutoon ci yonent yi moo tax du moo gisa ku weddi karaamatul awliyaa dafa mel ni weddi nga lu ëpp lu man ñaar téeméeri aaya wala lu ko ëpp ak juróomi téeméeri hadis ndax Maryam mi lii muy def boo ñëwee ci moom jamonoy sedde fekkee ko fur wi tàngaay boo ñëwee ci moom jamonoy tàngaay fekkee ko fur wi sedde loolu karaama rek la mën a doon ba muy yaru ca mihraabu jàkk ja kenn mos a gis góor lu mooy Zakariya te Zakariya ko ci xaraamam la ndax mu ngi denc tàntaam kenn du dem ci moom moo koy andil ndoxam ak naanam ak lekkam yépp ku la maa daxala waxtu wu duggee xale ci Maryam Zakariya almihraaba saal ba mu ko deferal ca jàkk ja almihraaba saal ba mu ko deferal pantre ba mu ko deferal ca jàkk ja wajada mu fekk xendaa fa Maryam risqan warsak
su ñëwee rek fekkee ko moom lu mu andiwul xaala mu ne moom Zakariya ya Maryama yow Maryam ane lakki fan la ñeelee xaasa fruit bi yow fruit bi foo ko jëlee parce que fruit bi bu doon bu xam léegi sax ñu ne nit a ko fi indi waaye yow bi nga lekk ni jamono yi xamut xaalat Maryam ne ko ak ndaweem nga xuwa moom de mi neen di laay mu ngi tukkee fa yàlla mu ne ko lii de yàlla ma ko jox ngi bàyyi ko ajana inna laa naka yàlla yarsuqu dana mu warsagal man yashaa ko ko soob bi xayri hisaabin ci lu dul réglé mooy warsagu yaatu xam ne amut benn coono loo karaamatu ka awliyaa yi la de mu ne ku weddi karaamatul awliyaa ñenn ñi ko weddi nag dañ naan irhaas la irhaas mooy annoncé luy waaj a ñëw te ñëwagut ñu ne moo gis ak Iisaa moo ñëwagut mooy feeñ ci yaayam nii ñoom loolu lañ firee li kii di dund ñu ne irhaas la mu ne wante karaamatul awliyaa yi sax na ci alquran sax na ci sunna teg nañ ci suñ bët maa xam ne kenn mënu ko weddi ndax fur wi sedde ci jamonoy tàngaay fur wi tàngaay ci jamonoy sedde loolu karaama la te loolu yàlla sédd na ko Fatimatu bint rasul sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis ci bis yi mu am dogitu yàpp ak dogitu mburu mu ne lii daal sama bàyyi laa ko yéene ndax la ma gis ci moom ci xiif mu daal di dëpp bool ba daal di jox ko ne ko demal yët ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy muur boo ñëwee teg bagaan gi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati gis yàpp bu gën a rafet ak mburu ak diw mu ngi fees dell mu ne ko waaji foo jëlee lii mu ne ko Fatima ma ko jox ne ma ko ma andi mu ne Fatima foo jëlee lii mu ne mu xam ne lii mi neen di laay mu nga tukkee fa yàlla waaw mu ne ko maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo la defal lam defaloon Maryam bint Imran mi sangu mbindee fi sangu jigéen ñi léegi mu daal di lekk ci léegi fu ñu yónnee ci Madina jox yónnee ahlu suffa ahlu bayti lekk mu des ñu yónnee ahlu suffa mooy waa daara ja ñu nekkoon ca mbaaram jàkk ja ñeenti téeméer rek lu teg lañ ñu lekk ba suur ñu commencé yónnee ci këri Madina yi kër gu nekk ci Madina yónnee nañ fa bool bi ñu ne lekk bool bi jeexut bis ci bisi yàlla wane xaar leneen lu gën a tumaranke loolu mooy barke yàlla nañu ko yàlla defal Xasan dafa meeyaay maanaam dafa am ñam mu bëgg mu xiif yaayam daal di xale yi daal di génn di jaay mbubam Fatimatu ba mu génnee jaay mbub mi ne mbub ma lay jaay juróom-benni dërëm ah ba mu jaayee mbub ma juróom-benni dërëm jand ci ñam ñu defar ñam ba dara desul lu lekk benn miskin taxaw ci buntu ba ne maa ngi saraxu waaw ñu jox ko ñam ba bañ ko joxee ñam ba ali yu génn ba mu génnee dajeeg benn waay buy jaay gëlëm mu ne ko sa gëlëm gi ñaata mu ne juróom-benni dërëm laa koy jaayee xale yi ne ko jaay ma ko mu jëm diir waaye daal di koy jaay ci juróom-benni dërëm mu dox tuuti xam comme dajeet mu ne ko jaay ma ko mu ne ko ñaata nga koy jaayee mu ne juróom-benn fukk ak juróom-benn mu daal di compte juróom-benn fukk ak juróom-benn jox ko mu tourné di wëri ki ko lebaloon gëlëm gi ci juróom-benn dërëm pour bëgg koo fay gisu ko mu ko xut gisu ko mu daal di ñëw ak juróom-benn fukki ak juróom-benn ba mu ñëwee sa laay sa la ne ko xam nga ko doon jaay gëlëm gi mu ne déet mu ne Ridwaan mi garde xajana mu ne ko xam nga moo la lebal gëlëm gii nii xam nga ko jand ci yow juróom-benn fukk ak juróom-benn mu ne déedéet mu ne Mikaayil mu ne xam nga yalwaankat bi ñëwoon fekk leen ngeen teg ñam wi mu yalwaan ko ngeen jox ko mu ne déedéet mu ne Jibril moo doon miskin bi doon yalwaan bañ jox ko seen lekk ga Ridwaan mi garde xajana moo génnee gëlëm gi di ko jaay Mikaayil mi yàlla dénk warsa gi moo ko jënd ci juróom-benn dërëm la ko leblee mu jëndee ko ci juróom-benn fukk ak juróom-benn loolu ba tey karaama la ba xamee ne Zakariya xool na Maryam ak ni mel loolaa ko tuuse Zakariya xamut doom yéex naa taawlu ba mu ñaan yàlla doom ndax ku gis lu baax rek yéene nga lu baax lii nga xam ko doom ji baax jooju muy yar muy Maryam jabar ji jaasir na lu yàgg waaye yar ak Maryam jiital na ko ci mu bëgg doom mu ne aleka foofu day daa la dal di ñaanee Zakariya
rabbahu boromam ba mu duggee ci miiraab ba ci waxtu guddi mu ne xaala mu ne rabbi yow sama borom xëb yal na nga may li ñeel ma min la dum ko tukkee fa yow zurriyatan njaboot gu teey zurriyatan njaboot tayyibatan bu teey yàlla yal nag ma may doom ju baax waaw yal na ko yàlla boole defal zurriyatan njaboot tayyibatan bu teey innaka naka yow yàlla samiu duaay aji dégg nga ñaan de fanaadatu daldi woo Zakariya al malaikatu malaaka yi Jibril daldi koy woo woo moom xaayimun aji taxaw la yu sëlli di julli fil mihraabi ci mihraabu jàkk ja ana laa naka yàlla yu bashiruka mu ngi lay digal bi Yaxya ci doom ji tudd Yaxya musaddiqan mu aji dëggal bi kalimatin ci kaddu mina laay bu tukkee ci yàlla de Maryam ci kon Iisa kaddu yàlla la rek gum ne xamal mu xamal kaddu googu moom lay junji mooy Iisa moo Iisa ay doomu ndey lañ seen ñoo bokk wa sayyidan mu di sang bu ñuy topp waa suuran mu di ki téye boppam wali jigéen ñi du dafa mënta denc nag dafa sàmm bakkanam ba soxla woowut jëm ci jigéen ñi mooy xasuur ku tere boppam jigéen ñi la ci lu dul ak lot waaw mooy itam xaalu Maryam day jeexital ci moom parce que moom la bàyyam gisoon ba tax mu ñaan ko mbaax googa mu gisoon ca Maryam di jigéen du moyu ji góor ñi ba xamut jëkkër xam doom du moyu googu moo ñëwaat feeñaat ci Yaxya mi itam wa nabiyyan mu di yonent mina saalihiin bokk ci way baax yi de xaala yàlla bu ko malaaka yi waxee li xaala Zakariya ne rabbi yow sama borom anaa yakunu naka lay nekkee li ñeel ma xulaamun doom parce que sabab yi maye doom jàpp na ne xamu ko xam nga ñaan léeg-léeg bu la yàlla mayee naree may dara dafa lay tuuse ci nga ñaan bu xelaatoon lii xam nga du ñaan doom waaye ba ko yàlla ne da ngay may doom mu xelaat doom ji nan lay xamee sabab waxat bala xan yetta jannama alkibaru ak mage de mu ngi téeméeri at ak ñaar fukk mosta am doom wamraati sama jabar ji xaqirun aji jaasir la sama jabar ji dafa jaasir juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett mosta am doom xaala yàlla ne ko mbir mi day kadaalika noonu lay demee de yéen ñaari màggat yooyu day ci la yàlla di bind doom allahu yàlla yafalu mooy def maa yashaa lu ko soob gis nga Maryam Iisa yàlla yaxluqu la bind fii nag yafalu lay wax parce que ñaari màggat lu màggatit yàlla mën naa def ci ñoom doom fële nag pour bañ ñu ne yafalu ñu naan doom ji fu mu bayee koyee moo tax mu indi yaxluqu wane ne dañ ko bind fii mu ne yafalu mooy def moom yàlla de lu ko soob yàlla moom lottul ci dara mooy xadiyatu Maryam moom doomam ja yaxluqu la Zakariya ñaari màggat luñ màggan yàlla delloosel ñii ne dañ leen delloosilaat seen ak ndaw biir ba tëju woon dal di tijjeeku Zakariya ñu delloosil ko kàttanam doom dal di sosoo ci ñoom ñaar xaala mu ne rabbi yow sama borom yàlla na nga def lii ñeel ma ayatan mandarga ci ne sama jabar ji ëmb na mu ne yàlla dama bëgg bu jabar ji ëmbee ma xam ne dana dara xaala yàlla ne ko ayatu ko sa mandarga laa tukallima mooy doo mën a waxat annaasa nit ñi yàlla ne ko bis boo xëyee mënatoo wax ak nit ñi ci waxi aada tudd yàlla rek nga man waaye du daa mën a wax leneen lu dul tudd yàlla salaasata ayaamin ñetti fan de dana am ñetti fan yoo xam ne tudd yàlla ngay man waaye doo mën a wax leneen loolu mu ne mooy cosaanu xëlwa ak ñetti fan gi saalihiina yi di def ila ramsan lu mooy junji loo bëgg a wax daal ci mbirum àddina junji nga koy def waaye doo ko mën a wax tudd yàlla rek ngay man boo gisee ñetti fan yi rek xool ne soxna seen mbura waskur nga tudd rabbaka sa borom kasiran lu bëri wa sabbi nga julli bil ashi yi ci waxtu ngoon wal ibkaari ak suba tuddal yàlla ci suba ak ngoon isqa fàttalekul isqaalat ba waxee malaayikatu malaaka yi ya Maryama yow Maryam inna laa naka yàlla istafaaki tànn na la isqaalati ba waxee al malaayikatu malaaka yi ya Maryama yow Maryam inna laa naka yàlla istafaaki tànn na la wa tahharaki mu laabal la ci laal ak góor ñi wastafaaki mu tànn la ala nisaa'il aalamiina ci jigéeni sa jamono yépp yaa ci gën yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam góor ñi ci mat ñu bari lañ waaye jigéen ñi ci mat ñu néew lañ muy Maryam bintu Imran Asiyatu bintu Musaayim Xarijatu bintu Xuwaylid Aysatu bintu Abi Bakrin Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam moom la woykat ba di wax ne falaw kaana nisaa'u kama dakarna la fadalati nisaa'u ala rijaali su fekkoon jigéen ñëpp ni ñii la jigéen ñii ñu tudd lañ mel
kon ñu yóbbul ko góor ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Aysa ne ko yaay sang jigéeni mbindeefi jigéeni àddina bi mu ne ko naka laay nekkee sangu jigéen ñi te Maryam doomi Imraan Asiyatu doomu Musaayim Xadijatu doomu Xuwaylid te nekk fi mu ne ko Maryam mooy sang jigéeni jamonoom Asiyatu mooy sang jigéeni jamonoom Xadijatu bint Xuwaylid mooy sangu jigéeni jamonoom yow yaay sangu jigéen ñi comme ni ma nekkee sangu góor ñi moo ci gën xadis boobu loolu lay firndeel yaa Maryamu yow Maryam uqnutii jaamul rabbiki li rabbiki ñeel sa borom toppal yàlla amari jigéen uqnutii mooy xaafi li rabbiki ñeel sa borom wasjudi nga sujjóot warkaxe nga rukkoo maa raakaxe na ànd ak way rukkoo yi de jullil ànd ak way julli yi daalika lii kat min ambaayil xaybi mu ngi bokk ci xibaaru kumpa yi noo yi ñu ngi koy wax yu ilayka jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii kat kenn xamu ko woon ku dul yahudi nasaraan yi amoon téere bi jàngoon seen xeet ñoo ci xamoon dara yow demoo fenn jàngoo fenn man yàlla maa la ko woye min ambaayil xaybi wa maa kunta nekk loo woon ladayhim fa ñoom is yulquuna ba ñuy sànni aqlaamahum seeni xalimba ya di wantele kan ma war a Maryam nekkuloo fa woon ayum kan ci ñoom yakfuru mooy yan Maryam nekkuloo fa woon wa maa kunta nekkuloo woon ladayhim fa ñoom is yaxtasimuuna ba ñuy xuloo ci yar ak Maryam fàttali ko is xalat ba waxee almalaayikatu malaaka yi muy Jibril yaa Maryam yow Maryam inna laa naka yàlla yubashiruki mu ngi lay digal bi kalimatin ci kàddu minhu bu tukkee ci moom muy Iisaa ismu turam almasihu mooy masi Iisaa masi laqabam la Iisaa mooy turam ñu ne masi mooy lan ñu ne daf daan dox ci suuf si di tasaare lislaam mu ngi bàyyi ko ci masi sayaxatu ji firi tourisme wala masi bu la laalee fekk nga am jàngoro nga wér ñu tuddee ko masi wala masi ndëgguli dafa sew buy dox day tës day masa bu ci nekk firi la ci Iisaa mooy tur yi masi laqabam la ibnu Maryam doomu Maryam wajihan muy borom ak daraja fi duniyaa ci àddina yàlla jox ko yonent wala axirati ak alaxira jox ko ram ak daraja yi kawe ba minal muqarrabiina mu ngi bokk ci ñu jege yàlla tabaaraka wa taala yi tey doomu aadama non na mboolem way nekk doomu aadama su xalaatee ci Hunnatu bintu Faaquun moomu ba yitteem xajoo ci góor ñam gis ñuy liggéeyal lislaam mu daal di sàkku ci yàlla doom pour que mu am doom juy taxawu lislaam doom jooju mu am du góor de waaye raj lante naag góor ñi ci maqaama yépp ba alxuraan bu koy tudd daf koy boole ci jamono sakrisaali mi góor ñi wa kaanat minal qaanitiin waxut minal qaanitaat ndax yéene yaay ja ba muy ñaan doom yéene jooju kaagara bi mooy jigéen waaye taxawaay bi góor la ndax yéene yaayam jam xamoon ba mu koy ñaan yaayam ba mu koy sàkku xol bi ci góor ñu man ñi la xaju woon yàlla may na ko doom muy jigéen waaye doom la jox xam ne xaju na ci maqaama góor yi yëpp de Zakariya ba nga xamee ne xool na xarqu aadatin gi Iisaa gi Maryam di dund te mu yar Maryam li Maryam di wane ci kéemaan loola jeexital na ci moom ba mu ñaan yàlla doom yàlla warsagal na ko doom ju góor muy Yaxya waaye doom ju góor la jox ne moom it jaarul ci takk soxna comme ni nga xamee ne Maryam siqut ak benn góor moom itam góor la ko xam ne siqut ak benn jigéen duut wéra di nag waaye dafa tëju walis leen dafa terewu ci jigéen ñi comme ni Maryam terewoo ci góor ñi ba pare yàlla may ko doom de Jibril da ngay gis ne Maryam itam bi Iisaa di juddu lim jonjot ci juddu Iisaa Jibril la Jibril moo ñëw fa tamassala basaran sawiyan malaaka moomu jonjoo sosu Iisaa gi tax na Iisaa moom itam yor melokaanu malaaka yi ba mujj yéeg ci malawul ala dëkk ci asamaan di naaw di ànd ak malaaka yi ndax njiixiti way jur woowu bi muy sosu lim doon jonjot lu jar a bàyyi xel la wayu ko lim muy waxat annaasa nit ñi fil mahdi ci laltaay ba mu juddee nekk bébé nekk ci ay berse yiñ ko taxañ indi ci la commencé wax moom Iisaa wakaalan ak ci mbañ ruus ba muy doon bébé wax na bi muy doon mbañ ruus xàgg ci ñeent fukki at it yàlla nanguwut wax jooju wa mina saalihiina mu ngi bokk ci way baax yi moom Iisaa de xaalat mu dal di wax moom Maryam rabbi yow sama borom anaa yakun naka lay nekkee lii ñeel ma wala dun doom wala mu yem sos nii te laalun ma
basarun benn mbindeef ci takk man kenn takkuma kenn ànd ak man nga bëgg naka laay xamee doom xaala yàlla ne ko mbir mi day kazaalika noonu lay xamee de yàlla dana bind ci yow doom ji xamut bàyyi allahu yàlla yaxluqu gis nga fële yafaalu la waxoon fii yaxluqu la parce que dafay wane ne Mariam Iisa lu mu xéeme nag mbindeef la ci mbindeef yàlla yi yaxluqu mooy bind maa yashaa lu ko soob isaa xadaa bu na mais moom yàlla am ren mbir fay maa yaqul naka day wax loo ñeel mbir ma ku nekkal fa yëkkoonu mu daal di nekk de wa yuallimu dana ko xamal moom yàlla wa yuallimu dana xamal moom yàlla Iisa alkitaab bind ko rewetoon bind la wal hikmata ak xam-xam yaaju ci tawraat wa tawraata ak tawraat wal injila ak injil mu mokkal tawraat mokkal injil te boobu mu ngi ci biiru ndeyam wa rasulan mu di yonent ila bani israila jëm ci bani israil yàlla ko yónni bi mu da ndaw jibril war ci baatu mbubam Mariam mu dal di hëmb alquran dana tudd xisaak Mariam ak xamam doomam ci suuratu Mariam ba nga xamee ne hëmb na su wéetee Iisa di waxtaan ak moom ci biiram su demee ci biir nit ñi nekk ci waxtaan ak nit ñi Iisa moom nekk di tudd yàlla xadis boobu bàyyi waxtaan ak moom di tudd yàlla ba nga xamee ne Mariam xëmb googu ñëwal na ko Yuusufa Najaar mooy ki nekk ak moom mu gis Mariam mbaax gi nekk ci moom ba pare mu gis ko mu xëmb mu yéemu lool waxtu wu ko bëggee tuumaal gis mbaax gi nekk ci moom xelam du nangu mukk mu xam ne kii te jonjoona lu naqari yàlla waaw ba bis ci bis yi nag mu ne ko Mariam man daal dama lay laaj waxtu wu ko bëggee setal gis ne mu ngi ëmb te amut jëkkër waaw mu ne Mariam man daal sama xol bi xam na lu ci nekk jëñante naa ak sama bakkan ba léegi lott naa ci jëñanteeg moom dama lay laaj ndax gàncax dina sax ci lu dul jiw mu ne ko waaw ndax jiw fu mu bawoo garab gi moo sax jiw bayee koo jari balaa ñuy wax jiw kay day fekk garab gi am moo ko ndax doom mën naa am ci lu dul baay mu ne waaw parce que aadama am na te baay xamut kon kay doom mu ngi bayee koo ci baay xam ak doom xam ak baay moo jiitu xam ak doom mu ne gàncax dana sax ci lu dul jiwu mu ne waaw parce que gàncax gi njëkk a sax xaw jiwu ma xamut gàncax googu moo sax ñu dog caa jëlee jiwu mu doo xam ne kon Mariam mi lim yore kiimaanu yàlla gum def ci moom yàlla mi bind mari aadama xamul ndey xamut baay mu bind Hawa muy niru ko xam baay te xamul ndey moo bind Mariam moo bind Iisa mu xam yaay te xamut baay de parce que yàlla wane ne su ma neexoon def naa ñett yëpp bind naa ko xamul ndey xamut baay muy aadama ma bind ko xam ne xam na luñ jëlee ci góor muy niru ne xam na baay muy Hawa waaye xamul ndey ma bind ko xam ne ci jigéen la bayee ko te xamut baay kon ñett yëpp yàlla waree na ci man nam annii naka man yàlla xat ji annii naka man Iisa xat jiitu kum dikkee naa leen bi aayatin ci mandarga muy wane ne yàllaa ma yónni mi rabbikum mu tukkee seen borom anni ya naka man axluqu damay bind lakum ñeel leen mina tiini ci ban bi kay ati tayri lu mel ni ñanaaw damay tabax ci ban bi lu mel ni ñanaaw fa anfuqu ma wal fii ca ban booba fa yëkkoonu mu nekk tayran di ñanaaw buy naaw bismillaahi ci ndigalul yàlla wa ubrihu may saafara al akma aji judduhaale salmaxa nit day judduhaale salmaxa bët sax du ko am mu xotti opare dank suuf teg mu ñaan mu daal di soppeeku bët wala abrasa ak ku judduhaale siti waxu yi may dundal almawta way deey bismillaahi ci coobara yàlla mu baama ko ngir feddali de pour saxal yàllaam gi waaw kenn du ko tuumaal ak uluhiyatu Yaxya muy dundal way deey ci coobara yàlla di dundal ñu ne Iisa mi ku dee bees la mën a dundal waaye ñi dee ba yàgg mënul leen a dundal mënta dundal ku dee bu yàgg ñu ne ko léegi yow daal ñu yàgg yi mënoo leen a dundal léegi daal balaa ñu lay gëm foog nga dundal koo xam ne ba mu dee yàgg na ñu daal di ko yóbbu ci bàmmeelu Saam doomu Noohun
nga xam ne diggante moom dee na lu man ñeenti junne at Isa di doog a ñëw ba mu ñëwee daal di ñëwee ba mu sal di tegtal leen bàmmeel ba ñu tegtal ko bàmmeel ba mu ñëw ne yaa saam mu daal di génn wàllu bopp baa ngi béjaaw mu ne ko déet yow lu la béjaawal yow bi ngay faatu boobu béjaaw xewagut ni ndax béjaaw moo ngi dalee ci Ibrahima te yow yaa jiitu Ibrahima waaw jiitu na Ibrahima lopp junne at moom mu ne ko biñ ma xooyee ne ma xuyul ruuxu laay ci laa tiit yaakaar ne yowal xiyaam moo taxaw looloo ma tiital ba sama genn wàllu bopp bi daal di béjaaw mu ne ko dellu xaatal fa nga nekkoon dee mu ne ko balaa may deexaat nag danaa la sartaal méttitu dee moom du ma ko yëg waaw mënumaa yëg méttitu dee weneen yoon mu ne ko méttitu dee fu mu toll mu ne ko ñeenti junne at ba ma faatoog léegi ba tey wextanu dee mu ngi ci sama porox gi yal nañ ci yàlla musal yal na yàlla may deegu sedd te yeexal ko balaa ñu ci àgg it yal nañ xam goo xam ne bu noppale la wa nabiyukum ma leen di solo bi ma tàkkuloona ci li ngeen di lekk wa ma tadaxiroona ak li ngeen di denc bi ma tàkkuloona ci la ngeen di lekk wa ma tadaxiroona ak li ngeen di denc waaw bu ñëwee mooy la yow de nangam nga xañee wala nangam nga lekk seen kër nangam fa nekk fii bu yootikum ci seeni néeg de inna zaalika nekk na ci lii mën a tuddal laayatan mandarga muy tegtaleen yàlla ma yónni lakum ñeel leen in kuntum ne nekk ngeen mu'miniina daway gëm de wa musaddiqan mu daa ji dëggal li ma bayna yadayya li nekk ci sama kanam mooy yonent yi ma jiitu woon yëpp gëm naa leen téere yi ma jiitu woon yëpp gëm naa leen mina tawraat ci tawraat min joxoon Muusa nangu naa ne yàllaa ko wàcce gëm naa Muusa wali uhilla ak ngir ma daganal lakum ñeel leen baax da la ci lenn li nga xam ne rima xaraamaleef na ko aleykum ci yéen am na lu tawraat xaraamaloon injil ñoo daganal ko niki yenn jën yi ak yenn njanaaw yi jaamu du asit wajiitukum ma dikkal leen bi ayatin ci kéemaan mi rabbikum mu tukkee seen borom de mu baam tuwaat ko ngir lim ci ñaatif fattaqu ragal leen allah yàlla waate woon yi ngeen topp ma ci leen yàlla digal inna laa naka yàlla rabbi yi mooy sama borom wa rabbukum mooy seen borom faabuduhum jaamu leen ko haada lii ma leen digal siraatun yoon la mustaqimun bala aji jub lii nag mooy yoonu njub falamma ahassa ba nga xamee ne yëg na ba nga xamee ne xam na moom Iisa minum ci ñoom al kufra weddi ba Iisa xamee ne ñii weddi nañ ko te dañ ko bëgg a rey xaala mu ne man ansaari ya kan moo may dimbale ñu dem ilallaahi jëm ci dimbale diina yàlla yi waaw xoote na ku ko jàppale ñu taxawul islaam xaala daal di wax alxawaari yoona ña seen xol set alxawaari yoona ña koy dimbale noonu ñun ansaarullaahi ñooy woy dimbale diina yàlla ji ñu ne ko Iisa ñun taxaw nañ pour dimbale diina yàlla ji aman naa gëm nañ billaahi ci yàlla wasxat seedeel yow Iisa bi an naa naka ñun muslimuuna woy omatu lañ rabbanaa yow suñu borom aman naa gëm nañ bi maa ci leeqa ne ansal te wàccee nga ko mu di injiil wa tabaanaa topp nañ arrasula yonent bii di Iisa faktum naa bind ñu maa shaahidiina ñu bokk ci ànd ak woy seede yi loolu wa makaro xéeféeri bani Israel dal di fexeel Iisa wa makara fexe allahu yàlla ci xalak leen bañ demee ba complot ne Iisa dañ koy rey ñu dugg fekk ko fiñ ko war a reyee yàlla jël melokaanu Iisa soppi kenn ca melokaanam ñu rey kooko mu yëkkati Iisa yóbbu wallaahu yàlla xayrul maakiriina mooy aji gën ci way fexe yi de fàttalekul isxaala ba waxe allahu yàlla yaa Iisa yow Iisa inni naka man mutawaffika aji jël si laala mutawaffika aji ngëp si laala mutawaffika aji rey si laala waaye rey googu jotagut parce que ismu faayil da yore maanaam mustaqbal wala mutawaffika aji jël si laala moo yëkkati la asamaan yóbbu la ci kaw suuf yëkkati la suuf yóbbu ci asamaan waraase woo aji yëkkati laala ila ye jëm ci man de nga bàyyi ko ci àddina to doo dee wa mutahhiruka aji laabal laala aji soril laala min allazina ñi nga xam ne kafara weddi nañ de wa jaa'ilu allazina aji def laa ñi nga xam ne ittaba'oo ko topp nañ la muy jullit yi ndax ñoo dëppoog lim andi woon tekkiwul nasaraan yi ko defu yàlla ña ko gëmoon ak jullit yi ko gëm ni yàlla waralee ñu gëm ko ñooñu la yàlla di wax ne danaa leen yëkkati
fawqa allazina ci kaw ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ la de ñi la gëm danaa leen yëkkati ci kaw ñi la weddi ilaa yamal qiyaamati ba kere yamal qiyaam de ba yamal qiyaam julli dee féete kaw ndax ñoo ko gëm su may la ya topp jëm na ci man marji'ukum seen delluwaay fa ahkum maate baynakum seen diggante fii maa ci la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen fii ca loola tax téléphone di ci wuute de faamal la dina daal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ foo adibuhum danaa leen mbugal adaaban mbugal shadiidan bar aji tar fi duniyaa ci àddina ñu rey leen jàpp leen ci xare yi wala axirati ak àllaaxira ñu dem sabara wala yaadu billah wa maa lahum jeddi leen ñeel min naasirina ci benn aji dimbale waa man la dina daal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ waa amiloo ñu jëf as-saalihaati farataaki naafila wa nuwaffihim danañu leen matalal ujuurahum seeni yool wallaahu yàlla laa yuhibbu du bëgg laa yuhibbu du yool alkaafiriina xéeféer yi de zaali azzaalimiina xéeféer yi de te ñooy way tooñ yi waaye laa yuhibbu du yool azzaalimiina way tooñ yi zaalika lii ma la tuddal nag ci mbirum Iisaa ak nitam ña natluhu ñu ngi koy jàngat alayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam minal ayaat ci ay kiimaan wa zikri ak jàng alxakimi bara buñ xereñee zikri alxakim mooy alquran wa zikri ak alquran alxakimi bara buñ xereñee inna masala Iisaa naka misaalam mbiram Iisaa xenda laay fa yàlla yow say aadama dafa mel ni aadama rek yàlla mu ne Iisaa natt ko yomb na dafa mel ni aadama te aadama gën a tumaranke sax ndax Iisaa mën nañu wax diwa yaayam fekk na fi nit aadama nag dafay fekk kenn kon kay bu fekkoon xam na ku ñu war a tuumaal doomu yàlla wax dëgg yàlla aadama ci gënoon a xëy nag donte yenn benn xëyut ci nag كمثل آدم خلق آدم mooy kan mufassir la day firi Adama fu yàlla jaar ak moom mu ne xalaqahu min turaabin Adama ci suuf rek lañ ko bindee Iisaa nag mën nañoo wax diwa yaayam diwa ko jur diwa ko nampal diwa ko boot xalaqahu bind na ko moom Adama min turaabin mu tukkee ci suuf de summa qaala topp mu daal di wax loo ñeel ko ku nekkal di nit fa yekkoonu mu nekk nit lii rek moo xew ci Adama ki def lii ci Adama nag def la de ci Iisaa laa xarwa alxaqu dëgg mi rabbika bu tukkee ci sa borom ci mbirum Iisaa mooy lii alquran wax la falaa takun bul nekk minal mumtariina bokk ci ñi sikk sàkk bu ci weeranteete ba ci sikk sàkk fa man xaajaka ku daggeante yow nag ci mbirum Iisaa ci nasaraan yooyu ñëw attaqué si la Madina di daggeante fii ci mbirum Iisaa min ba'di maa jaaka gannaaw bu mu la dikkalee minal ilmi ci xam-xam ci mbirum Iisaa foqul ne leen kaa leen ñu waat ku fi ñëwat ne daggeante yow rek ne kaa ñu waat ku ci waxu dëgg yàlla na nga xal ko foqul waxal taxaalaw kaay leen na doxo ñu xoo ab naa ana suñuy doom wa am naa akum ngeen xoo yéen itam seeni doom wa nisaa ana ñu xoo suñuy jigéen wa nisaa akum ngeen xoo seeni jigéen wa anfusanaa ñu indi suñ bopp wa anfusakum ngeen gi indi yéen itam seen bopp su ko defee ñu dajaloo fa nabtahil ñu dal di toroxlu ñaan yàlla lan la ñuy ñaan fa najaalu ñu def laanatallaahi rëbbam yàlla alal kaadibiina ci way fen yi andi leen ñi ngeen xam ma andi ñi ma xam ñu bokk ñaan yàlla ku ci waxu dëgg yàlla na rëbbam yàlla wàcc seen kaw baaye bi wàccee sallallahu alayhi wa sallam dal di xoo Fatima dal di gàddu Huseynu ngëp ci loxol Xasan xale yi dox topp ci gannaawam mun a yëfoot yi sama gaa yaa ngi nii génnee naa samay doom ak samay jigéen génnee leen seen yos seen borom xam-xam yi ne leen yéen a gën a xam ne kii yonent la su ngeen waateeg moom nasaraan dootu des ci kaw suuf si ñu daal di lànk daw nañ waat ga sallallahu alayhi wa sallam ne leen kon nag tuub leen dugg ci lislaam su ngeen ko defut daa leen faagaagal ñu ne ko déet bu ko xelaat léegi nañ xewenoog yow ni ñu xewenoog yow ba doo xeex ak ñun mooy xan mu nekk danañu la andil ci moyen de guerre fanweeri mbubbu koŋ genn wàll gi ñu koy joxe ci weeru safar beneen genn wàll gi ñu joxe ko ci weeru rajab inna haada naka lii ci mbirum Iisaa la huwa moom alqasasu mooy njàngat alxaqu ba di dëgg njàngat ju wér gi ci mbirum Iisaa mooy lii alqasasu mooy njàngat alxaqu ba di dëgg de
wa maa min ilahin amut benn yàlla ilallaahu ku dul yàlla de way na laa naka yàlla lahu moom alaasiisu mooy aji not alxakiim ma aji xereñ fa in tawallaw bu ñu dummoyoo nag bàyyi li nga leen wax fa in laa naka yàlla alimun aji xam la bil mufsidiina ci way yàq yi te dana leen fay seen jëf xul waxal yaalal kitaabi ey yéen ñooñ téere muy yahudi ak nasaraane taalaw kaay leen ilaa kalimatin jëm ci kaddu sawa in bar aji yemoo ci mbiram baynanaa suñu diggante wa baynakum ak seen diggante kaay leen man ak yéen ñu bokk accordé kaddu goo xam ne maa yéen ñoo ci bokk yam kaddu ga mooy lan allah naabuda bu ñu jaamu illallah kurut yàlla wala nushrika bu ñu bokkaale bii ci jaamu googu gi ñu jaamu yàlla sayaan dara wala yattaqita bu mu jàpp baaduna lenn ci ñun baadan lenn arbaaban ñu di ay borom min doonillaahi kurut yàlla kaay leen ñun ñëpp ñu d'accord ci li kay man du fa yam fa in tawallaw bu ngeen dummoyoo nag wëlis wéetal yàlla fa qooloo wax leen yéen ishadoo seede leen bi annaa naka ñun jullit yi muslimoona way wéetal lañ yàlla yéen nag su ngeen lànkee seede leen ne ñun nangu nañ yàllal kitaab yi yenelu kitaab li ma tuhaajjuuna lu tax ngeen di daggante fi ibrahima ci ibrahima mu ngi wàcce ci bi yahuud yi waxee ne ibrahima yahuud la nasaraan yi ne ibrahima nasaraan la yàlla lu tax ngeen di daggante ci ibrahima yàlla kitaab yi yéen ñun téere li ma tuhaajjuuna lu tax ngeen di xuloo fi ibrahima ci ibrahima di def ne seen diina la nekk wa maa unsilati wàccee fut ak tawraatu tawraat wala injiilu ak injiil ilaa min baadi lu mooy gannaaw ibrahima tawraat ak injiil balaa ma wàcc fekk na ibrahima jëlee ko fi te yahudi yëtu mu ngi sosu gannaaw bu tawraat wàcce nasaraani yëtu mu ngi sosu gannaaw bu injiil wàcce kon nag taarix la leen weddee maanaam histoire xam-xamu taarix ci ay yii la génnee ci alquran taarix la leen dàqalee wa maa unsilati tawraatu wal injiilu illaa min baadi afalaa taaqiluuna kanaa du ngeen am xel bu ngeen bëgg a boole nit ci loo xam ne bi muy xam nekku fi naka lay xamee xaantum yéen ñii xawlaay yéen gaa yi xaajjatum daggeante ngeen fii maa ci loo xam ne lëkkum ñeel na leen bii ci moom xel moom xam-xam yéen a ngay daggeante ci loo xam ne xam ngeen ne xam ngeen li ci da dëgg xam dëgg ba pare ñëw di ci daggeante xam ngeen ne mbirum Iisa ak mbirum Muusa ñoom ñoo ñëw ci la yahuudi yëtu ak nasaraan yëtu waaye Ibrahima moom loolu fekk ko ci fa li ma tuhaajjuuna lu tax ngeen di daggante fii maa ci loo xam ne laysa lakum de di leen ñeel bii ci moom xel min benn xam-xam mbirum Iisa ak Muusa xam ngeen ci dara waaye Ibrahima xamu leen ci dara kon nag bu leen ci weerante ndax Ibrahima bokkul ci yóot bokkul ci nasaraan wallaahi yàlla ma xam naa si seen mbir waantum te yéen laata yàlla moo xam ne lii mbir mi waantum yéen laata la moo na xamu leen seetal na Ibrahima ci liñ koy tuumaal maakaana nekkut Ibrahimu yénti yàlla Ibrahima yahudi yan di yahud wala nasaraani yan nekkul nasaraan walakin wante kaana nekk ne moom Ibrahima hanifan di aji jeng walis diine yu jubadi yépp musliman di jullit xomatu ñeel yàlla wa maa kaana nekkul moom Ibrahima minal mushrikiina bokk ci ñuy bokkaale yàlla in awla naasi naka ñi gën a xëy ci nit ñi bi Ibrahima ci yonent yàlla Ibrahima lallazina mooy ñi nga xam ne ittaba'u toppoon nañ ko ca jamonoom wa haazaa nabiyyu ak bi la yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallazina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañ muy jullit yi nekk ci dinaam de wallaahu yàlla waliyul mu'minina mooy aji méngoo way gëm yi wadda ngeeju na taifatun kuréel min ahli kitaabi ci ñoñ téere law yudilluunakum bu ñu leen sànkoon wa maa yudilluuna sànku ñu nag illaa anfusahum lu mooy seen bopp ñu ngi doon ngéej ngeen wacc yàlla topp leen ngeen ànd ak ñoom ci sanku parce que nit ku nekk lam nekk bu sañoon ñu xam ñu nekk ci ak moom wa maa yash'uruuna yëguñu nag ne seen bopp rek la ñuy sànk yàlla kitaab yi yéen ñooñ téere li ma takfuruuna lu tax ngeen di weddi bi aayaatillaahi alquran yàlla ji wa antum te yéen tashhaduuna yéen a ngi koy seede yéen a ngi seede ne yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wàccee alquran ba pare wëññeeku di ko weddi yàllal kitaab yi yéen ñooñ téere li ma talbisuuna lu tax ngeen di jaxase alxaq dëgg bil baatili ci neen lu tax ngeen di jël dëgg ak neen di ko jaxase wa taktumuuna ngeen di nëbbu alxaq dëgg wa antum te yéen ta'lamuuna xam ngeen ne dëgg la wa qaala di wax na taifatun kuréel min ahli kitaabi ci ñooñ téere muy yahudi aminoo gëm leen
billati ci li nga xam ne un si la wàcceef na ko xalal la si la ci nga xam ne amono gëm nañ de ñu ne léegi nag l'islam dañ koy complot dañ bëgg a tas l'islam mooy lal plan boo xam ne bu sottee l'islam tasaaroo boroom xam-xam bu saay-saay yan nañ ci yàlla musal ñu ne ni ñuy comploter l'islam pour tas ko ñu ne buñ xëyee ñun ñëpp nañ dugg ci l'islam suba teel su ko defee information yi tas ñu ne boroom xam-xam yi topp nañ sallallahu alayhi wasallam suñ nee ba ngoon jot ñun ñëpp ñu génn su ko defee dañ naan foofu de jarta dem ndax ñu jàng ñëpp dem nañ te kenn ñoom ñëpp bàyyi nañ ña jàppoon bàyyi ña bëggoon a ñëw far duñ dikk plan bii lañ lal waxaale wax na taayifatun mbooloo min ahli kitaabi ci yahuud yi aminoo gëm leen bi li ci li nga xam ne un si la wàcceef na ko alal la ci ñi nga xam ne amonoo gëm nañ mu di alquran wàcc xam nahaari digg bëccëg bu bëccëg bi di tàmbali rek def leen ko ndax information bi gaaw a tasaaroo wakk furoo ngeen weddi axiroo ca ngoon nga bu ngoon di jot yéen ñëpp ngeen génnaat ay yëgoota bon laa lawum ndaxte ñoom jullit yi yar joxoona ñu wëññee ko bàyyi ñëw itam diine su ko defee ña fa nekkoon danañ wëññee te kenn du dikkati laa lawum ndaxte ñoom way gëm yi yar joxoona ñu wëññee ko bàyyi seen diine nañ dem dugg ànd ak ñoom génn wala tu'minu bu leen dëggal bu leen gëm jullit yi illaa li man ittaba lu mooy ko illaa man tabia lu mooy ko topp diina comme seen diine ku topp di yëhoot bu leen ko dëggal waaw illaa li man ittaba lu mooy ko topp diina comme seen diina de xul waxal innal hudaa naka njub hudallaay njub ak yàlla la wax leen ni njub mooy njub ak yàlla lu dul njub ak yàlla rek cànkute la an yutiya ba jox adun kenn mislama awtiitum comme liñ leen jox aw yuhajjukum man ndax da ngeen di dàggante yéen ind rabbikum fa seen borom yéen man ngeen yàlla yónni ci yéen yónente jox leen téere mu toog ba mu nekk mu yónni ci arab yi yónente jox ko téere ngeen bëgg a wax yàlla lu tax mu def loolu xul waxal innal fadla naka ngëneel bi yadillaahi mu ngi ci loxol yàlla yuuti yi moo koy jox may saaw ko soob te yónente bee ko soob jox na ko loolu xamul ci dara lu ngeen a wax ci wallaahu yàlla waasi'un aji yaatu ji ngëneel la waaye xalimun aji xam le ki ko xewoon nag yaxtasu dana mu jagle bi raxmati ci yërmandeem may saaw ko soob wallaahu yàlla sul fadli mooy borom ngëneel alaatimi bal aji mag wa min ahli kitaabi am na ñañ téere man ko xam ne inta manu boo ko wóolu bi xintaarin ci alal ju bari yu addi mu joxe ko ilayka jëm ci yow am na ci ahli kitaab ñoo xam ne boo leen dénkoon xalal ju bari ñu delloo la ko ba mat sëkk comme Abdoulaye bun Salaam benn waaye daf ko dénk junne ak ñaar téeméer ci uqiya ci or mu jox ko ba mu jeex tàkk wa minhum am na ci ahlu kitaab man ko xam ne inta manu boo ko wóoloo bi dinaarin ci benn dinaar layu addi du ko joxe ilayka jëm ci yow am na ñoo xam ne boo ko dénkee benn dinaar boo ñëwee mu lanken doxoo ko ilaamaa dumta lu mooy nga sax xale yi ci moom xaayi man di aji taxaw lu mooy nga dëkk di ko sonnal di ko fayal mooy Kaab bun Asraf benn waaye benn dinaar la ko dénk ñëw mu weddi ko ne dénk ko xoolal waxtu lank ne moom dénk ko saalika lii kat mu ñemee weddi benn dinaar bi annahum naka ñoom xaala wax nañ lay saalay naa fil ummiyyiina sabiilun lekk xalale ku jàngu de dara nekkut arab yi jànguñ dara ñun nongatu leen dara duñu wàññi dara ñi lekk seen xalal arab yi daal def leen lii rek ba tey mooy seen aqida moo tax président Iran bi mu ne ñoom lu yahood yi def xaddina bi seetaan leen duñ leen wax dara lu keneen def ñu attaqué leen naan droit de l'homme droit de l'enfant droit de mu ne yooyu yëpp ay caaxaan la mboolem droit yi xaddina bi doon xeexal yëpp Israël xotti na ko te kenn waxu ko dara mu ne ñoom jàppewuñ sax rey jullit ne dara rey jullit jàppuñ ne daraa ngi ci mooy wa laysa alaynaa fil ummiyiina sabiilun loolu ba tey mooy seen aqida saalika loolu bi annahum naka ñoom yahuud yi xaaloo wax nañ laysa alaynaa déet duñu war fil ummiyyiina ci rey arab yi ak lekk seen xalal sabiilun benn yoonu bakkaar ñi ay ummi lañ wa yaquluuna ñi di wax xalallaahi ci yàlla alkadiba fen ñi askane yàlla loo xam ne waxuñu waa ji ñuy wax dëgg waxum te ñoom yàlla moo ne xam nañ ne dañuy fen balaa an kañ man awfaa ku matal bi di ci dëlante yàlla gim dëlante yàlla wattaqaa mu ragal yàlla fay na laa naka yàlla yuhibbu dana mu yool almuttaqiina way ragal ko moo xam nag foo mën a bokk ina lët naka ñi nga xam ne
yastaruna dañuy wëttee bi ahdillahi seen kóllëre yàlla waaye maanihim ak seen ak ngéñ ci fen sama nan njëg xalilan gu tuuti xaddina ju tuuti tax ñu sànni lañ kóllërantew yàlla di génn ci fen walaayika ñooñu day laa xalaaqa déet cër loxum di leen ñeel fi laaxirati ci àllaaxira walaa yukallimum du wax ak ñoom allahu yàlla ngir mere leen wala yanduru du xool ilayhim jëm ci ñoom pour yërëm leen yowal qiyaamati kere yowal qiyaam de wala yusakkihim du leen sellal wala hum ñeel na leen xadaabun bugal alimun baraaji métti de way na minhum naka am na ci àllu kitaab la fariqan mbooloo yalwoona ñuy leem alsinatum seeni làmmeñ bil kitaab bi ci téere bi li tax si boobu ngir nga njortu ko minal kitaab bi mbokk ci téere bi yàlla wàccee léeg-léeg ñu créé ay baat di ko jàng comme tajwid di ko neexal su ko defee nga foog ne lii ci alxuraan la bokk yalwoona alsinatum bil kitaab bi li tax si boobu minal kitaab bi ba nga foog ne ci alxuraan ji yàlla wàccee la bokk wa maa huwa déet loola ñuy créé ci ay tappale minal kitaab bi muy bokk ci téere bi yàlla wàccee moo xam dañ ko xaskane injiil moo xam dañ ko xaskane yàlla bu dëppoo wut ak alxuraan waxuñ dëgg waaye xooloon na ñu di wax huwa lii kat mineen di laay mu ngi tukkee fa yàlla wa maa huwa déet loola ñuy créé ne yàlla la bayee ko huwa moom mineen di laay mu ngi tukkee fa yàlla waxuñ dëgg de waaye xooloon na ñu di wax xaala laay askane yàlla alkadiba loo xam ne fen la waxum te ñoom yàlla mun a xam nañ ne dañuy fen mu ngi wàcce ci nasaraani najraan yu doon daggante ci mbirum xeesa du ko def yàlla maakaana nekkut maakaana yellut li basari ñeel benn mbindéef gis nga nakiraal gi xamoom la ay yuuti yoo jox ko allahu yàlla alkitaaba téere wal hukuma ak dégg ci sariyan wal hukuma ak xàtte ci sariyan wal nubu ata ak yonent su ma yëppoonu topp muy wax li naas ñeel nit ñi kóoroo nekk leen xebaadan di jaam lii ñeel ma min dooni laayi wala si yàlla yàlla mu ne xellut ci benn mbindéef yàlla jox la téere ak dégg ci sariyan wala ak yonent nga ñëw ne nekk leen sama jaam ma di seen borom loolu mosta yell ci kenn walakin wante dañuy wax ñoom yonent yi ak ñi jàng te jub koonoo nekk leen rabbaani yii na di borom xam-xam yuy jëfee liñ jàng lii la yonent yi ma soxoote ñu jub ñëpp lii lañ ma soxoote koonoo rabbaani yiin jàng leen te jub bi maa kuntum la ngeen nekkoon taalamoona di ko xam de alkitaaba téere bi de la ngeen xamoon ci téere ba kaa leen jëfee ko wa bi maa kuntum ak la ngeen nekkoon tadrusoona di ko jàng li ngeen doon jàng teg leen ci seen tànk lii la yonent yi mos a wax ñu jub ñëpp te jàng loolu lañ mos a wax wala yaamurukum di leen digal an tattaxisoo ngeen jàpp almalaayikata malaaka yi wa nabiyiina ak yonent yi arbaaban ñu di ay yàlla yàlla du mos a digal kenn malaaka ak yonent nga koy def yàlla yowóor yi jël Useyru na yàlla la nasaraan yi jël Iisaa na yàlla la saabi iina yi jël malaaka yi na yàlla lañ yàlla mu ne wax su ma leen ko wax de digaluma leen ko ay amurukum ma ndax def leen di digal moom yàlla bil kufri ci wét ñi ba day si antum gannaaw boo xamee ne yéen muslimoon a woy omatu ngeen déedéet yàlla du digal kenn yéeféer bala gannaaw boo nekkee jullit mënu leen a nekk jullit yàlla yónni leen yonent muy Useyru wala mu yónni leen yonent muy Iisaa ngeen wëññee ko ne yàllaa leen wax ngeen def ko yàlla déedéet wa fàttalekun isaa xasama jàppe allahu yàlla misaaqa nabiyyiina kon la daan teg yonent yi la ma ataynaakum bañ leen joxe min kitaabin ci téere wa hikmatin ak xam-xam summa jaakum topp dikkal leen rasulun yonent musaddiqun di aji dëggal li ma maakum li ànd ak yéen yàlla mu ne yonent moo mos a yónni balaa ma lay yónni wax naa la li ma la jox nii nag su yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nga fekk ko fa danga bàyyi li nga nekk topp ko la tu'minuun da ngeen gëm bii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala tansurunahu da ngeen ko dimbale su ngeen fekkee anteeg moom jamono lii laa leen mos a ndax d'accord ngeen ci li ma wax ndax saxal ngeen ko waa xastum ngeen jàpp ala dalikum ci seen lii ma leen wax isri sama kóllëre lii laa jàppanteeg yéen kóllëre ku ma mos a yónni lii laa la wax xaaloo ñu ne aqrar naa saxal nañ xaala yàlla ne comme saxal ngeen fasadoo seedeel leen seen bopp ak ñi leen topp ne man yàlla lii laa leen wax waa naa man yàlla maakum maa ngi ànd ak yéen mina shaahidiina bokk ci way seede yi de amanta walla ku dëdd nag baada daalika gannaaw kóllëre gii foolaay ka ñooñu de hum ñoom alfaasiquuna ñoo di way génn topp
awa xayra diina laayi mbaaru diina judu diina yàlla ji tab ko na ngeen di sàkku wala woo te yàlla dong aslamal xomatul man fi samawaat li nekk ci asamaan wal ardi ak suuf tawxaan ci coobare wa karaxan ak ci force li ci asamaan ak suuf rek yàlla la xomatul nangu wala ñu xeex la ba nga nangu wala boo nangu it sa nature bi moom nangu na wéy ci yàlla turjoonal def na leen delloo ji de xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aman naa gëm nañ billaahi ci yàlla wa maa ak li nga xam ne un si la wàcceef na ko alay naa ci ñun wa maa ak li nga xam ne un si la wàcceef na ko ala Ibrahim ci yonent yàlla Ibrahim wa Ismaila ay yonent yàlla Ismail wa Ishaqa ay yonent yàlla Ishaqa wa Yaquba ay yonent yàlla Yaqub wal asbaati ak njabootu Yaqub wa maa uti yaag la jooyam ne Muusa wa Isa ak Isa lii de ñun gëm nañ yépp wan na bi oona ak yonent yi de mi rabbihim mu tukkee seen borom laa nu farriqu duñu tàqale bayna aadin diggante kenn minum ci yonent yi di gëm ñii di weddi ñii duñu ko def wanaanu ñun loo ñeel yàlla muslimoona way omatu lañ de ñun nag danañu gëm yàlla sellal ngëm gi wa man yebtawi ku sàkku xeerul islaami diina ju xeerul islaami lu dul lislaam diinan mu di diine ku jël leneen lu dul lislaam nga def ko diine di ci wut yàlla fa lañ yuqbala du mosa nangul moom yàlla minu ci diina jooju woo moom ki jël diina ju bokk teg lislaam def ko muy diinaam fi laaxira ci àllaaxira minal xaasiriina ci way perte yi lay bokk de kayfa yaa di kaawteef naka lay gindee muy istifaamu taajjub wala kayfa yaa di déet muy gindi muy istifaam bi maanaan nafiyu moom la firee kayfa yaa di déet muy gindi allaahu yàlla xawman nit kafaroo ñooñ weddi nañ baada imaanim gannaaw si ngëm de yàlla mu ne ku gëm yàlla ba xam li ci ngëm yàlla nga wàcce ko fa dem nekk yéeféer kooku yàlla du la gindi ndax xam nga dangaa jubadi wa shahidoo ñu seede anna rasula naka yonent bi xaqun dëgg la wa jaahum dikkal leen albayinaatu lay yu leer yoo xam ne xam nañ ne kii yàllaa ko yónni wala yàlla laa yadu di gindi alqawma nit azaalimiina ñëri yéeféer ulaayika ñooñu jasaawum seen fay anna alayhim naka nekk na ci ñoom laanatullaahi rëbb ak yàlla wal malaayikati ak malaaka yi wan naasi ak nit ñi ajmaina mboole seen xaalidina way sax lañ fiha ci rëbbam yàlla googu wala ca safara laa yuxaffafu defu xeefal xanum ci ñoom alaataaba mbugal wala hum den ñoom yundaroona ñu leen muñal duñ leen xeefalal mbugal duñ leen muñal ilal latin la wañee xam ne taaboo tuub nañ min baadi daalika gannaaw loolu génn ca lañ weddi woon wa aslahoo ñi xéwénal seen jëf fay na laa naka yàlla xafoorun jéggalaa koon la ñeel leen de rahimun aj yërëm la leen aaya bi mu ngi wàcce ci yóot yi inna lati naka ña xam ne kafaroo weddi nañ yonti yàlla Isa mu di yóot yi baada imaanihim gannaaw buñ gëmee yonti yàlla Muusa su mas daadoo topp ñu yokku kufran ak xéeféer ci weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan tuqbala defu nangu tawbatuhum seen ak tuub bu fekkee ci loolu lañ nekk bay sukuraat wala ñu deeca man yàlla duma leen nangul nekk nga yahud Isa ñëw nga weddi ko tegut ca dara yonent yàlla Muhammad ñëw nga weddi ko nga nekk ca loola ba dee dikk man yàlla du wala nangul sa tuub walaayika ñooñu day hum ñoom addaaloona ñoo da way sànku de inna la si naka ñi nga xam ne kafara weddi nañ wa maatoo ñu dee wa hum ta ñoom ba ñuy dee ku faar ñu de ay yéeféer fa lañ yuqbala du mosa nangul min ahadihim kenn ci ñoom mil ul ardi lu fees suusi saaban ci or ku nekk ci kéeféer ba dee ci kéeféer boo andi woon or bu fees suusi pour jox ko yàlla mu ne du ma la ko nangul wala yuftadaa donte jotoona bii ci moom donte da ko andi woon ngir jot boppam it wéy na walaayika ñooñu day loxum ñeel na leen xadaabun mbugal alimun maraaji métti de nañ ci yàlla musal wa maa lahum déet di leen ñeel min naasirina ci aji dimbale ji leen di tere mbugalam yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammad lu ci dëppog sawab mbaaxu yàlla yàlla ñu ko nangul lu ci dañ jëm de manki nit la yàlla ñu ko yàlla jégal yàlla yombalal ñu xam ak xam te def ci barke ñu bokk jàng fatiha ak ñetti salatul fatiha juróom ñeenti yàlla def ko hadi ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam